asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu mbokki Touba TV ñi ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax di leen ndokkeel ci at mu bees mi nga xam ne mii mooy atum 1438 ci gàddaay ga mu ñu nekk ci weer wu njëkk wi ci fan yu njëkk yi sax ndax amatagul fukki fan ñi ngi leen ci ndokkeel bu baax a baax di leen ci ñaanal atum jàmm at mii nga xam ne mii moo nekk nii ren bu fekkee ne nar naa ñaaw yàlla na dàq déwén loolu la ñuy wax yàlla na mel ni ren li ñaan yàlla na mel bu naree ñaaw yàlla na mel ni ren waaye bu naree ñaaw yàlla na dàq ren dañ lay wax alors ñu ngi leen ci ndokkeel bu baax a baax di leen ci nuyu di ziar itam kilifa yu diine yi bu baax a baax ndax ñoom suñuy sag lañ ñooy suñuy ndam ñoom ñooy suñuy loxo ñooy suñuy tànk ndax fu ñu mën di àgg rek ñoom fa ñu toog ñoo ñu propulsé ba ñu àgg foofu kon ñu ngi leen di ziar bu baax a baax di leen ndokkeel di leen ñaanal di ñaanal suñu kilifa gi nekk Touba Cheikh Sidi Mokhtar di ko ñaanal su borom defal ko gudd fan defal ko wér-gu-yaram ak mbooleem ñi nga xam ne ñi ñoom la àndal ak waa kër Serigne Touba gépp mbooleem ñi nga xam ne ñoom lañ àndal ci li nga xam ne lii mooy lislaam bi leen seen maam teg ci seen ndodd su borom dimbali leen ba jàppale leen ñu àggale ko fi ñu ko bëgg a àggale incha allahu taala mbooleem nag xulafaaw yi nga xam ne ñoo nekk ci biir Sénégal kenn ku ci nekk fa nga toog nga toogal fa sa baay wala nga toogal fa sa maam ñi ngi lay ñaanal su borom defal la tawféex ñaanal la itam gudd fan ba li nga xam ne ni moom nga yem su borom oyofalal la ko ba nga àggale ko ci dayo bi nga xam ne moom moo nekk sa xel mbokk yi nag tey dafa am tey le grand débat un débat spécial parce que débat bu mel nii defe naa ne mësagul a am ci benn télévision waaye tey dinañ ko indi débat la bu am solo ñun wolof lañu ñi ngi wax wolof waaye mënuñoo wax wolof li ñu suñu ndam mooy ñu wax tubaab mu leer naññ waaye bu ñuy wax wolof bu dëngee dañ naan ngeen baal ma sama wolof dafa dëng sama wolof dafa leerut bu ko defee loolu ndam la ci ñun loolu nag mooy doon gàcce làkk-làkku jàmbur wàcc sa làkk defe naa ne loolu mën a làkk-làkku jàmbur mujj xocc nga làkk sa làkk mu dëng nga naan ngeen baal ma loolu dafa nekk loo xam ne lii itam damay wax ne loolu gàcce la bu ñu nëbbante nañ waxante lii dëgg tey dañu invité académie wolof d'ailleurs ñu bëri xamuñu woon ne am na man maa def samay gëstu ba xool xam ne ndeke académie wolof am na académie wolof nag bi mu amee am na nag loo xam ne lii liggéey nañ ko waaye dama indi lenn lu tuuti rek ci la nga xam ne loolu la ñu liggéey ñu xam ne kon léegi am na foo xam ne fii foo bëggee naa maanaam làkkee wolof mu dëng fa mën nga faa jublu boo demee ñoom ñu jubbanti la bijjanti la xamal la ni nga xam ne noonu la ñuy làkkee wolof ci anam bi nga xam ne mooy anam wu leer nañ kon ñoom laa invité naa ci ñi nga xam ne ñi ñoo ci ñoom lañ ma yónnee ñu toog nii tey jii ma di leen présenté kenn ki nekk ci sama ndeyjoor muy Souleymane Niang moom égyptologue la dama ne ko d'ailleurs sax war naa la jël émission spéciale pour ñu waxtaan ci affaire égyptologie keneen ki nga xam ne kii moo nekk ci càmmooñ moom itam mooy Fallou Cissé moom xam ngeen sama diggante ak moom déjà gis ngeen ne bis bu set dinaa ko fi invité mu def fi émission yoo xam ne yi saa bu ma génn sax nit ñi dañoo am waaye Fallou Cissé day ko invité am na ñu ne ma invité def leen benn émission à part boo xam ne bi benn yoon la par semaine ngir nit ñi di ree parce que ñun suñu émission nit ñi dañuy ree benn bi itam ku ko xool ci sama càmmoñ di nga gis ne kii nekk ci sama sës ci man rëkk rek mooy Ibrahima Ka sëñ Ibrahima Ka moom itam dina am spécial loo xam ne lii dinaa ko laaj itam waa académie wolof lu tax moom itam mu bokk ci académie wolof keneen ki nga xam ne kii mooy kilifa gi nag mooy sëñ Ousmane Lo moo nekk ci peggu sëñ Ibrahima Ka kooku kon ñooñu donc ñooy li ñu tuddee académie wolof bu ma leen bàyyee ñu nuyoo ba noppi nag ñu tàmbali émission bi sëñ Souleymane maa ngi lay bàyyi nga nuyoo kon noppee jox sëñ Fallou Cissé bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu sëñ Modou ñu ngi lay ziar di la sant di la gërëm ci woote bi ñu woo fii ngir ñu toogal fii waa académie wolof ñi nga xam ne dañuy yëngu ci
delloo ci wolof ci fa mu war a toll. jërë ngeen jëf bismillah sëñ Fallou jërëjëf jërë ngeen jëf mbokk yi sëñ Pape mu ngi lay nuyu di nuyu itam ki nga xam ne moo ñor mu neex mooy taxawal barab bii di Touba TV def ko muy xolub di bëggal xolub képp koo xam ne ki Sénégal ñor na la. sëñ Mbacke yu fay. sëñ Mbacke yu fay ñu ngi koy nuyu di ko ñaanal jàmm. ku baax la. nit ku baax ko am njëriñ ci réew la kon ñoo ngi koy nuyu ci turu académie. di nuyu mbooloo mi ñu toogal. waaye nag di nuyu waa académie wolof. ci kippaango njéeméer gi. di jiital ka nga xam ne mooy sunu jawriñ. te moo sos barab ba. ñoll mu neex ñu koy wax Abdul Xaadir Kebe. dend ak nag ay jàmbaar yi fàkk tëdd ñoom Ousmane Cheikh Lo ñoom Ousmane Lo ñoom Cheikh Baara Fall. sëñ Abdoulaye Ka di sëtub sëriñ Moussa Ka mooy woote nii sànq rek. ak ñeneen ñoo xam ne ñu ngi ci biir mënuñu tudd ñëpp. ñoom Khadim Bamba Gueye ñoom Abdoulaye Diop. ña nga ba Brésil. ñu ngi leen di nuyu di leen ñaanal jàmm. kii nu àndal nag. ñu ngi koy nuyu waaye damaa defee du mën a wax. ndax Thiès lañ ko dàqee. mu ñëw soo sama kër. bi mu ñëw ñetti mburu lay indaale. waaw wax dëgg yàlla. mu defee ne ñetti mburu lay indaale waaye nag lekk na ko ba mu jeex nii mën a yegg nii fii biir bee fees. du mën a wax kon ni nga lay delloo nuyoo rek. jërëjëf sëñ Fallou moom toujours émission am nii la mel il est égal à lui-même alors sëñ Ibrahima Ka. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. sëñ Mody ñu ngi lay nuyu di la ziar baax a baax. di nuyu képp koo xamante ne rek yaa ngi seetaan Télé Touba TV. di nuyu mbooloo mi nga xamante ne ñoo nekk académie wolof. nga xamante ne ñoom lañ fi présenté. di ci jiital ki nga xam ni nga xam te ne noonu la ko Serigne Fallou waxee Serigne Abdou Khadre Kebe nga xam te ne mooy jawriñu liggéey ba foofu. di nuyu itam ki nga xam te ne mooy séeréer bu baax bi. di sëñ Mbacke yu fay moom dem naa na séeréer bu baax la te du def erreur. maa ngi koy nuyu baax a baax di ko ziar bu baax a baax képp koo xam te ne yaa ngi seetaan télé bi daal ñu ngi wax ko ba sa kanam ñu sukk suñu ñaari oom jox la suñu ñaari ndoxo nuyu la ziare la di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu sëñ Ousmane. bismillah. ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. di leen sant di lay nuyu yow ci sëñ Ndiaye. bu baax a baax. di nuyu ñii di lay jàppale itam. waaye di nuyu waa Sénégal yëpp. jiital nuyoo ba ñi nga xam ne nag ñoonu yabal. fii ñu toogal leen fii. fàttewuñ leen ci nuyoo bi. di rek nuyu sëñ Fallou suñu jëwriñ ji nga xam ne moom la ñu àndal. di koy siyaare bu baax ndax mooy lu mu ma mën di wax baal naa ko ndax tey jii mooy sunu ndam mooy sunu njiital yoon. tey moom du ma la wax dara gum fii ak ñu ngi fii. xam naa ni du ma la wax dara jërëjëf sëñ Ousmane. alors ñu ngi tàmbali émission bi mbokk yi ngeen teewlu bu baax émission bi ndax émission bu am njëriñ la li may njëkk a laaj nag mbokk yi ñaari mbir moomu njëkk a jaaxal ci seen présentation bu njëkk bi mooy tur wi ngeen am muy académie wolof tur bi ci boppam académie man ci tubaab laa ko xamee xaw ma nag nan ngeen def ba wolof am académie tuddee ko académie loolu bëggoon naa ngeen leeral ma ko fii ba noppi ma door a wax ci deuxième question bi nag balaa ñoo ñëw ci sama vidéo bu njëkk bi bismillah sëñ Fallou. waaw jërëjëf laaj nga nu laaj bu am solo nun ñi fa duggit kenn ku dugg ku ne fa nga fekk tur wa waaye ku njëkk a dugg ku ne tur wi ngay njëkk a mettitlu waaye bi ñu ko seetee dafa nekk loo xam ne day tax ñu xam daa gën a yomb a xam waaye teewul am na bi am turu suuf te mun demee lu gën a màgg turu suuf way gën a génn tuddee nañu ko sambaatër mooy fu ñuy same ab baat tër ko ba teg ko ci yoon sambaatër ma nga ca biir liggéey ba nga xam ne moo gën a xóot ci kaw ba ñu làq ci suuf nga xam ne bu ñu demee ba di ko wane sambaatër ma nga fa sambaatër mooy génn mooy sambaatërukaay nit ki nekk ay sambaatërkat fa ñu nekk ak sambaatëru mooy barab ba mooy académie ba sambaatër nag nekk sa académie académicien sambaatërkat wala sambaatëraan noo ci wax baax na waaye ba ñu xoolee académie seet nañu ne làkk yépp a ko jëfandikoo te ki nu jiite sos ko du cone
yàlla may na ko mu xam-xamu français arabe anglais waaye wolof ndax ci daara la ci surtout sëñ Saliou Mbacké la ku yàlla may la ci wàllu daara mu dégg wolof ba noppi góorgóorlu téye baat bi noonu waaye nag mu am woyof gu toll nii itam foo ko ne lii dala koy leeralal nel nan ci jàpp ba ba nii am ak gittax nan jàpp ci gittax bi ba nu amu yàpp waaye lii la jaaxal nii jaaxal na ñëpp te dana dañ defe naa ne amul keneen ku ci war a dolli dara sinon ma continuer si waaw li ma ci dolli mooy baat bi waaw baat du académie lay dolli waaye sam baateur bii mu wax waaw ndax académie nekkul lu dul jël baat sam ko nun ñi fa nekk ci académie bi yépp dañuy jël baat bu mënti doon bu dee wolof la ñu sam ko tër ko bu nee sam baateur wecc na sax lu ëpp académie waaye bàyyi googu mu fa bàyyi nun wolof danoo tàmm lépp lu nu gis rek teg ca loxo lépp lu nu gis teg ca loxo ba sambaateur bii moo nu gënal fuuf waaye ni ko sëñ Fall waxee bàyyi fa académie ndax arab académie lay wax ci làmmiñam tubaab wax académie ciw làmmiñam waaye anglais it wax académie ciw làmmiñam nun wolof bu ñu ñëwee nan leen bàyyi ci académie bi rek waaye nun ñu xam ne dañuy jël baat daal sam ko buñ ko samee danañ ko tër ba baat bi génn. d'accord jërëjëf sëñ Ousmane ak sëñ Fallou defe naa li ngeen wax leer na waaye gis nga itam bu fekkee da nga bëgg a jóg jël aw yoon nga xam ne sa yoonu bopp la yoon wa day dem fa nga nar a àgg calculer nga ko xam nga ko sa cosaan nga jël bul ab yëf jàmbur defe naa jubóo nañ foofu. foofu moom jubóo nañ. loolu kay moom ñun ñëpp jubóo nañ ci. d'accord léegi nag xeer sax foofa. d'accord léegi nag beneen mbir mi nga xam ne moom gën a jaaxal mooy sëñ Ibrahima Ka defe naa du wolof du wolof de. léegi nag moom lan moo ko dugal académie wolof. laaj ko au lieu ñu def ko académie pël mais moom lan moo ko dugal académie wolof. kenn woowu ko ñu laaj ko mi ngi nii de. pël ci biir wolof. waaw nañ ko laaj. waaw jërëjëf sëñ Mody li nga wax am na solo lool. suñu waxee académie olof. mun nañ wax ne olof suñ ko waxee tey rek. bagage réew mi lañ wax. suñu waxee tey olof Sénégal lañ wax. dëgg la kon man damaa ñëw fii toogal fii waa Sénégal. toogal fii pulaar yi toogal fii séeréer yi. très bien ndax soo xoolee académie tey olof yaa ngi foofu séeréer yaa ngi foofu pël yaa ngi foofu. kon académie olof bee alalu réew mi la. alalu réew mi tey nekkul loo xam te ne olof rek ñoo ko moom. te langa olof tey mun naa wax ne alalu réew mi si alalu Sénégal la. langa olof tey nekkul langa olof donga ko moom. mun naa am olof ko indi moo ko sos moo ko doon wax waaye nag tey alalu ñëpp la. ndax foo dem ñu ngi koy wax. foo dem ñu ngi koy wax. te tey soo ñëwee Sénégal soo ko waxul sax su dee da ngay njaay mi du jaar te da ngay jàngale doo am itaali kon foofu njaay am na njëriñ. waaw kon alalu njaay am na njëriñ alalu réew mi la. waaw loolu moo tax man tam ñëw fii. di bokkati loo xam te ne waa réew mi ñoo ko moom. très bien toogal fii waa réew mi. loolu tax bi ñu wootee man tam ñëw bokk ci ñoom. est-ce que ci académie wolof sëñ Fallou danañ fa waxu séeréer wala ñu làkk fa ay baati séeréer wala ñu làkk ay baati pël wala ñu làkk ay baati yeneen langue yoo xam ne yi pour ñu teqale ko ak wolof est-ce que loolu taxul moom ab teewaayam war faa mën a baax. alxuraan mi gën ci wax yi. boo ko fa jàngee ñu ne la alxuraan yëkkatiwunu arab yëkkatiwunu français yëkkatiwunu. wolof nu yëkkati. wolof kese lañ bëgg. comme neex nag nga di jàngalekat. di am sa baata ba arab ñëw laaj ñu ko. ndax xeeti xam-xam yépp a nga fa. kii ngay gis nii jàng na français. yàlla may ko ci kilifa la. jàng na anglais. kilifa la ci dem Amérique di fa jàngale. kee ngay gis c'est un américain la moom far ma nga ne. ni ngi koy seen si nii kii jàngalekatub alxuraan la daara la yor du rëy. man maay nelaar bi nga xam maa topp seen ginnaaw. ñi ci des ñëpp ay jàngalekat a nga fa. léeg-léeg nga ñëw indi ku ñuy wax Xaadim Njaay Rachid defe naa ñu bari xam nañ ko. mun na ñëw indi jenn aaya masalan. ci niral. baatu arab sax boo ko waxee da nga ne ngeen baal ma. ci baat boobu. bañuñ pël bañuñ séréer. ni mu waxe académie bi li muy dox. génne làkk olof jàppalee ko Sénégal. waaye day wane ne nag na olof doon dunde lay dunde olof day wax ne sama naar bi
sama pël bi sama séeréer sama séeréer waaw. waaye dañ ko fay leeralal mooy lan ku jàpp ne yaa moom dara doo bëgg mu yàqu wolof loolu dañ lay jàngal làkk bi li nga moom da nga koy fonk. da nga koy fonk moo tax olof dafa jël pël ak séeréer am lu mu leen def mu nekk ay gàmme mu jël sant ya mu walbati ko ne sama pël sama manjaago sama séeréer sama weer sax wolof am na ko. lépp sama weeru wolof. dane nag lu ma moom man du ma ko yàq waaye jëlu ko moomu maay sa sang maay sa yarta dama lay jàppe ni ma jàppe li ma moom kon nuy dimbale waa réew mi di leen wanaale ne làkk wi dafa am yoon dëkkiinu réew mi amu yoon te mooy ñëpp bokk lépp amul séeréer amul pël amul wolof fii kenn gënu fee sañ kenn ñëpp a ko bokk waaye nag làkk wi nag la professeur ba wax dañ koy sàmm. ku ne làkk saw làkk waaye wolof làkku ñëpp dañ koy sàmm. te wolof dañ koy sàmm. loolu mooy ci loolu nag transition boobu laa bëgg jël sëñ Fallou di leen bëgg bu mu fekkee ne waa Régie pare nañ ko ñu tegal ma benn vidéo boo xam ne bii dafa am kuy jàngale wolof ñu déglu ko bu baax a baax a baax vidéo bi à peu près 5 minutes rek la ñu déglu ko bu baax a baax a baax bu ñu noppee nag yéen ñi nga xam ne yéen yow académie wolof nga xam kii ndax war naa jàngale wolof wala war naa jàngi wolof kon bu fekkee ne ak waa Régie pare nañ ñu tegal ma élément boobu ñu xool ko. defe naa sëñ Ousmane paregul waaw pare na kon ñu seetaan élément boobu. lu bees noo fanaane mbaa jàmm nga yendoo foo dëkk nan nga tudd. Voilà les questions qu'on va vous poser très souvent une fois au Sénégal. On va aller droit au but et on va essayer d'apporter quelques réponses. La première question très souvent c'est comment tu t'appelles? Comment tu t'appelles? C'est no tudu en 2 mots. No, N2O, tudu, T-U-D-U, tudu. Ou bien tu peux dire T-O-U, D-O-U, tudu. No tudu. Comment t'appelles-tu? Pour répondre, je m'appelle Bachir Mangi Tudu. Et vous ajoutez votre nom. Mangi Tudu. Ma, M-A-A, vous doublez le A. Ngi, N-G-I, Tudu, T-U-D-U. Mangi Tudu Saliou. Première question. La deuxième question, très souvent, c'est faux de que. D'où viens-tu? T'habites où? Faux, F-2-O, de que, D-E-K. Faux de que. La réponse c'est j'habite en France, je viens des États-Unis et ça va donner Mangi de que, M-2-A, N-G-I de que, D-E-K ou bien D-E trément K. Mangi de que, j'habite à. Ou bien je viens de, c'est la même chose. Troisième question, c'est très souvent Nyata at nga am. Quel âge as-tu? Nyata c'est combien? Vous allez très souvent l'utiliser pour marchander dans les marchés, en Mauritanie, au Sénégal, et en Guinée et très souvent en Gambie. Parce que dans tous ces pays, il y a beaucoup de locuteurs Wolof. Donc, Nyata, c'est combien? At, c'est âge. At, A-T. At, nga, am. Nga, tu, am, tu as. Nyata, at, nga, am. Donc, ça donne Nyata, at, nga, am. La réponse c'est Mangi, Mangi, M-A-A-N-G-I, Mangi, am, A-M, 16 ans. Mangi am 20 ans. Ne vous en faites pas, tout le monde va comprendre si vous leur dites que vous avez 25 ans ou 30 ans. Ils comprennent effectivement le français et ils comprendront sans souci. Mangi am 20 ans. Et très souvent aussi, vous allez entendre des questions du genre est-ce que vous parlez Wolof? Ils vont vous taquiner pour voir un peu est-ce que vous vous intéressez à leur culture. C'est au Sénégal, surtout, c'est des gens très ouverts et qui, si vous vous intéressez à leur culture, ils sont de plus en plus accueillants et de plus en plus sympas. C'est le pays de la teranga, le pays de l'hospitalité.
Donc, très souvent, ils vont vous poser la question à savoir, est-ce que vous parlez le Wolof? Et la question est la suivante. Dégg nga Wolof. Dégg, ça veut dire entendre. Dégg, D-E-G, nga. N-G-A, nga, Wolof. Dégg nga Wolof. En 3 mots, est-ce que vous parlez le Wolof? Dégg nga Wolof. Donc la réponse très souvent c'est oui, je parle un peu, ou bien non, pas du tout, ou bien oui, je parle très très bien. Donc je parle un peu, en 2 mots, ça donne tuuti rek. Tuuti rek, T-U-T-I, rek, R-E-K, tuuti rek. Donc je parle pas du tout, vous pouvez juste dire non, non. Non, non, c'est det. Donc D-E-T, D-E-T, det. Ou bien vous dites D-det, D-E-D-E-T, D-E-D-E-T, ça peut donner D-det. Il faut savoir qu'en Wolof, le E représente le E. C'est l'accent circonflexe en français ou bien l'accent aigu, le E. Donc D-det pour dire non, je ne parle pas du tout le Wolof. Donc je parle un peu, ça veut dire tout direct, je parle pas. Ça veut dire dédet, et je parle parfaitement bien, ça veut dire wow, ça veut dire oui, wow, W-A-W, wow, boubar, B-U-B-A-K-H, donc vous pouvez dire boubar, B-U, bou, bar, B-A-K-H, qui veut dire très bien, wow, boubar, oui, très bien, wow, boubar, dégg nga Wolof, wow, boubar. Oui, très bien. Et là, on va commencer la conversation en Wolof, ainsi de suite, ainsi de suite. Donc, c'est comme ça que très souvent, vous allez avoir à discuter un peu avec les gens, un peu au Sénégal et en Afrique de l'Ouest, très souvent. Ou bien si vous rencontrez des Sénégalais quelque part dans le monde, ils sont toujours très ravis d'échanger avec vous. Donc, Nagadef, magnifique. Lu bees ñaata at nga am noo tudd, tout ça c'est des questions qui sont hyper importantes et c'est bien de les retenir. On se donne rendez-vous la prochaine fois. Ciao ciao, au revoir, jërëjëf qui veut dire merci en Wolof, jërëjëf. njàng mi neex na de, xaw ma nag pare na de. léegi nag académie Wolof ñoo ci des sëñ Fallou xaw ma noo gisee vidéo bi, xaw ma noo gisee njàngale bi. wax ji daal du aw ñam. sama xel mi daa tey. ba ma koy lekkee wàccu. ah bon. kii liñ koy dimbalee moom daa war a jàngi. may laaj Sénégal ñii li ñuy jàngale ñëpp. kuy jàngale. kan lay doon kii jàngale français lu muy doon daa jàng français. kii jàngale arabe daay jàng arabe. kii jàngul olof bay jàngale. kii daa war a jàngi. dafa war a jàngi. baatu olof bu baax ci boppam waxu ko fi. waaw. benn rek laa ciy jël bàyyee ko sunu rakk. waaw gars yi nañ ci ñëw waaye kii koy xale koy tontu. dëgg la xale koy tontu. dëgg la ndax kii ab tubaab la bu jàngalee wolofi tubaab. muy jàngalewu sax wolofi wolof. déedéet amul dë amul ci baat bi sëñ Ousmane. amu ci. ndax déet dafa mel ni ñaar la ñu xaaj muy ñaari polet. muy nu mu tudd ci tubaab wala. silaab. noonu lay tolloo. boo nee déet bu njëkk bu mujj bi. boo ca tegee ci ngay xam ne du dë. déetewaay. waxu déedewaay. déet la kon déet la te moom dë la wax. déedéet bu mujj bi moom leer na kon déedéet tam jooju daal. déedéet tam jooju moo ma naqari. kon mooy wane gàntu na ma. da ngay xam li ngay teg ci baat ngir baat bi wax la li mu doon. waaye soo déggul olof doo ko xam kii xamul loolu. waaw bi ci des ni mu waxee koddu. mel na ni sunu rakk dina ko tontu. académie ba nag nii la ñuy def baat bi yendu nañ ci ba ngoon. waaw benn baat danañ ci am na koo xam ne. ku ñu Cheikh Abdoulaye Ka. bu ñëwee day andi ab sëqam. waaw baat bii de olof da koy wax. te yaakaar naa mën naa am ñu xool académie nu mu ko gisee déetéete waay séeréere waay miri laaja jaaj teg ma tontu sëñ Ousmane la Diop bind wala
foofu dafa am solo dañ lay wax ni ñuy waxee baat bi wax la cosaanu baat bi wan la niñ koy bindee lépp a fa ne bu dee ci tubaab nag doo fii daal di jóg kenn ku ne wax la li mu tollool ci tubaab kii wax la ko ci anglais kii wax la ko ci arabe moo tax suñu académie ba amul morom ci Sénégal ndax ñu bari xam-xamu àddunaa fa ne ba noppi dégg wolof kuy làmbatu nekku fa très bien très bien kon sëñ bi loo sëñ Souleymane waaw kii moom ni ko sëñ Fallou waxee rek dafa am ñoo xam ne dañoo war a jàngi tolluwuñ ci jàngale nun ñi ñu jël boole ñu ci académie bi sax am na foofu buñ ciy waxtaan dañuy deltu ginnaaw déglu boroom xam-xam yi ndax faw nu nangu ko wolof fu mu ne nii ci jamono ji dogguma la sëñ Ousmane lan nga jàngal xale yi maa ngi ci kanam maa ngi dellu ci kanam may del ci ginnaaw ñu ne maa ngi dellu ci ginnaaw rek wax la ju rëy yu ñu indi ñu déglu borom xam-xam yi ñaa ngi ci kanam di laaj su ma noppee dellu ci ginnaaw déglu te ni ko sëñ Fall waxee am na foo xam ne bu ñu fa tollee di waxtaanee wolof dootul mbiru sori ci jàngi tubaab wala ami diplôme bu ñu waxtaanee dëgg rek te yàlla tax wolof bu ñu ngi ko séenu ci dongo daara yeeg kaw-kaw yi loolu tax na ba man mii wax ak yow léeg-léeg ma wax ni mu ne yow lu sëyoon ci wolof looy def ci biir kaw-kaw yi bay lijjanti waaye dafa fekk ni ñu mel ni ñii ñoo nekk ci YouTube yi nekk ci internet bi gàddu seen làmmiñ di dugal seen vidéo ndax xeeb ak yëpp gi ñu yëpp làkk bee ko war xam nga tubaab ci boppam mun nañ ko sikkalee nu ne waaye kenn ko sikkal ci fonk boppam te mi ngi ko jaarlee ci làkkam làkki boppam waxatuma la sax fonk ko daf ko jël aj ko ba mu xaw a tolloog diine seen làkk amul njuumte boo ko yàqee dañ la naan def nga faute mooy ta nga tooñ faute tooñ la tollool te ñoom xàmmee nañu faute xàmmee erreur mooy njuumte ñu jël seen làkk fonk ko fonk goo xam ne dañu naan da nga tooñ suñu làkk te ku tooñ ku ne am na daan yu war a tegu sa kaw ñu bëgg nag ñooñu jàngee ci tubaab ba ku ci wax juum sax ni je m'excuse autant pour moi pardonnez-moi maa ngi jéggalu nangam sangam ñooñu jël làkk tubaab fonk ko fonk boobu jël sunu làkk nag mi nga xam ne mooy mandarga mu njëkk ci doomu aadama bëgg ko fawee kii di wax ni déggut wolof xamut wolof war jàngale wolof dafa war a jàngi wolof mënta bind wolof ndax ku taxaw nga ne maa ngi dëkk ñooñu mooy xeetu nit ñi nga xam ne dañu bëgg a jël wolof tubaabeel ko te ni ki man ak sëñ Ousmane nañ koy faral di waxe xaste ci doomu aadama nit ku ñuul mënta wees ci wolof ñun la tubaab nga fàtte nga sa bopp ki taxaw mu ne maa ngi tudd mu ne tudd da nga koy bind TU 2D ak U kooku déggut wolof xamut lëggi-lëggi wolof luy tolloog grammaire ndax boo nee tudd mooy yokk nga ci u waaye li lay wan ni xamut lëgg-lëgg wolof ni boo jëlee sa doom di koy jox tur doo ne maa ngi ko tudduwe maa ngi ko tudde ngay wax loolu moo lay wan ni baat bi dë la jeexee tudd waaye du tudd ndax tudde nga ci def doo ko wax maa ngi ko tudduwe bu dee ñaari dee fa lay yem amul i loolu bokk na ci li tax nit ñi di bindee koddu di ci dégg du bi te loolu waxin la loolu nag waa alphabétisation ñoo ko jàngale te loolu waxin la rek waaw loolu dañ koy dindi académie nañ ko dindi waaw code la dañ koy dindi code la ndax boo ci yokkee kuufaay lenn bu ñëwee takku ci baat lu mel ni aay koddaay la lay jox du la jox kodduwaay njuumte loolu moom la ñu bëri di doxee tey jii ba naa maa ngi tudd kon sa waay moom la doxee ba indi tudd maa ngi maanaam amul grammaire maa ngi tudd waaw da koo jàngalee ni tubaab bi kii rek waaw li ñu déggee ci tool bi waaw beneen dë ndax mbir mi ñaari dë la war a doon mu nekk TU ak ñaari D muy tudd leneen li ci ne mooy ni da nga yëg ni sa waay jéemul sax jàng nu ñuy wàññee ci wolof te loolu dafa am solo xam naa dinañ ci dugg ndax boo ñëwee nga ne boo demee buñ la ne
ñaata at nga am. waaw nañu waxante dëgg nga ne am na 16 ans ñëpp dañ leen di dégg. dañ la comprendre kooku dafa jàpp ni 20 ans. wolof ndakaaru la yam. wala ci ñi jàng. loolu yan wut maanaa balaa ngay jàngale làkk sax nga mën a wàññi. ku mënta wàññi mënta jàngale làkk. d'accord beneen bi mu ne dégg naa wala entendre moom loolu la xam ci wolof. xamul na ni ba ci linguistique ab baat day am lu muy wundu ab baat day tuxu ab baat am na dégg-dégg boo xam ne ñi ko séq rek ko mun a xam ak yeneen yoo xam ne dinañ ci nattee ab baat ci biir làkk ngir bañ a guddal li ma mën a wax ni kii dafa bokk ci ñi war a jàngi waaye munta tolloog ñiy jàng bay jàngale waaw sëñ Mody maa ngi jërëjëfal sama gars yi sëñ Ibrahima sëñ Fallou ak sëñ Ñang Souleymane Ñang liñ ci wax masha Allah xanaa lim ci yokk du bari damay wax ne rek sama waa ji mi nga xamante ne moom laa seetaan ci vidéo bi na ñëw adhéré ci académie olof waaw na ñëw lijjante académie olof fu mu nekk ñu jàngal ko olof ndaxte moom mu ngi mel ne li muy jàngale olof yi muy jàngale mooy olof yi jàngi tubaab olof yi jàngi tubaab rek lay jàngal te ndax su toogee ci biir njàngale bi mu olof lay wax olof boo xam te ne dafa rak tubaab mu ngi mel ne moom dafa tolloog ñi wax ne ñoo far ñi wax olof yi ñoo far waaw am nga olof yooyu ko soo déggee olof mbedd la rek waaw ak ñi nga xam te ne ñooy dugg ci kaar yi ñu naan ma wecc ma bugg a wax delloo ma mu naan wecc ma waaw moom olof yoo xamante ne kenn mun laa wax lu mu doon li ma koy wax daal mooy mu dégg ñëw dugg ci académie olof jàngi parce que sama gars yi foofu lu moom la ñuy jàngale ndaxte tey benn baat boo xam te comme ni mu waxee maa ngi tudd comme ni ko Souleymane waxee soo jëlee baat bi nga dellu ko ci racine mot bi rek maanaam ci racine ba ci cosaan ba dellu ko ci reen ba masdar ba nga xam ne baat bi moom ci dee la jeexee ci dee lay terminé waaw te moom nag loolu moom jàngu ko xamu ko waaw kon li ma koy wax rek mooy maa ngi koy woo ci académie olof mu ñëw jàngi olof ndax yàlla gi nga ko jàppale bu baax jërëjëf sëñ Ousmane man am nga ci loo ci dolli waaw xam naa damay dolli ci loolu ndax dañ ko wax ba noppi waaye leer na nañ li ma bëggoon a wax rek mooy sëñ Souleymane dafa ni kooku dafa war a jàng moo ak sëñ Fallou waaye damaa jàpp ni li mu waroon a njëkk a jàng mooy bëgg boppam la waroon a njëkk a jàng ndax ñu bari ci nun danoo fàtte ni danoo war a bëgg seen bopp bala noo jàng lang maanaam làmmiñ wi ci boppam ndax bu fekkee ni bëggoo sa bopp doo ko man ndax kii ni ma ko gisee ab liggéeyin la ko def wutukaayu xaalis waaye du wolof a ko saf waaw waaye wolof safu ko wutukaayu xaalis la ko def ndax baat yi ci ëpp yi mu jàngale du noonu ndax dëkk wax na ko du noonu dugg wax na ko bëgg wax na ko rekk wax na ko tudd wax na ko déedéet wax na ko mooy baat yi mu doon jàngale te benn du ci noonu ci ni mu ko jàngale ni mu ko waxee bi muy koy bennal ni mu ko waxee ni noonu lañ koy bindee du noonu lañ koy bindee waaye solos baat ba du woon loolu itam kon moom ci boppam li muy jàngale lu mu doon loolu lañ ko waroon laaj ñu bari ci ñun ci réew mi noonu la ñu jàppee wolof li ñu doon wax naan baal ma nangam ak baal ma nangam li koy waral mooy bëgg boppam li soor nun danoo war a jàng bëgg suñu bopp ba noppi léegi nag loolu mooy sababu académie bi loolu mooy sababam boo gisee nu ànde nii dafa am lu bari nun xam ci njiitul ni ko sëñ Fallou waxe moom mii ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci gannaawam ak ñi nekk ci kanamam dañoo gis ni réew mi li mu manqué dafa bari lool mooy li sëñ bi waxoon baal ma samay wolof léeru baal ma sama nangam léeru am na lu manqué ci yow te yëgoo ko loolee nag la académie bëgg a delloosiwaat ci njiitul ñii ñu àndal kenn ku ci nekk ñu yaatal ko ba kenn ku ci nekk xam ni réew mi am na fu làkk yi àgg làkk wolof war naa àgg foofu ni ko sëñ ka waxee làkk wolof moom la fi yàlla teg mooy njiitul làkk yi fii ci Sénégal loolu la yàlla dogal bu ko defee ñu ànd ci làkku Sénégal yépp la waaye mën naa nekk ci ni ñu koy waxee làkku àdduna lu tax
waaye loolu mënuloo ko xam mukk fekk gëmoo sa bopp bëggoo sa bopp. dëgg la loolu nag la académie bi mooy taxawaayu bi njëkk ci moom. dañuy jàngale làkk bi nag. ndax Serigne Fallou mii. nanu xam ne loolu bëgg naa nu xam. àgg na ci wolof foo xam ne fii jàpp naa ni ku ma sa mel ni moom ñëwul ci wolof ndax ñi fi ñëwagum ñëpp kenn ku nekk dafa am foo xam ne fii foofa ngay laal. foofa lan la xamee. doo ko xam feeg ñëwoo ci académie. doo ko xam feeg bokkoo ci. bu nu yaataalee lii dañuy xam ni. ndeke waa ji nga xam ni daf may tooñ saa su nekk te ma di koy wooyee dof bi. foo ko këpp moo fay def. ndeysaan waaw. am na ay xam-xam yu ñu fay jàngale. xam-xami ngelaw. nga xam ni xam-xamu niir. xam-xamu taw. xam-xamu suuf. xam-xamu jur gi. xam-xamu garab da ngay jàpp ni aw lakk dong la bu ñuy waxantee jaay ma jënd la. déedéet wees na ko. maanaam xam-xam yi nga xam ni bu la sëñ Souleymane duggaloon ci xam-xami wolof maanaam science ñuy wax scientifiquement nangam ak nangam. wala sëñ Abdou Lahat Ka duggal la fi. ku mel ni Serigne Bara bu la dikkaloon ci wolof fi mu yare ab yar. sëñ Fallou doon na ci waxtaan démb. dégg nga tax wala mii moo ma ko jox. buñ lay waxtaan lan ci yenn yi. muy sëñ Bara Fall. dem nañ ko Touba ñoo àndoon ci sa kanam la ma ko. ñoo àndoon kay. noo àndoon moo sa kanam la ma ko jox. ñoo ànd. ku baax ñoo ànd moom keroog këram lañ jullee timis. gis nga wax ji ñu wax nii. bu toogee ba déglu ko ba liggéeyaat ko. da nga naan bu ñu yëgoon kooku rek ngay éviter. yàlla ko may ci loolu. looloo tax nag jàngale yu mel nii. ni ko sëñ bi waxee. maanaam daf ñuy yóbbu fenn foo xam ne fii bari na ci réew mi. boo gisee mbind yi ci biti. boo gisee yu mel neen. dañ leen fee war a jëlee. dañ leen fee war a jëlee ndax dañuy yàq loo xam ne gànjar boo xam ne gi am nañ ko li ñuy wut ci yeneen làkk yi. am na ci sunu làkk wi. moo tax kii du dafay jàngi wolof. déedéet day bëggi boppam. waaw bëggi boppam soog a jàngi wolof. dafa war a bëggi boppam xam moom mooy kan. ba noppi. waaw mooy kan ba noppi. bu xamee mooy kan ba noppi nag. door a seet ba xam man lan mooy samay jumtukaay sama digganteeg waa adduna bi loolooy wolof. sëñ Souleymane sa wax na ko ci biir dafa mel ni làkku foo la ko jàppe yëfu foo la. waaw dañuy fooyee làkk bi te ku fooyee saw làkk. fooyee sa bopp. mooy na ma ko waxee woon rek. tubaab yi fonk nañ seen làkk xeetu fonkin boo xam ne. kenn du ñëw di jàngale seen làkk te peegoo ko benn. waaw ñaar. kenn du ko waxee nam la neexee wala boo ko bëggee waxee nam la neexee dañ koy jàppee làkku mbedd am lu ñuy wax ay verlan boo demee ci anglais ñu ne la slang da nga koy wax waxin la nit ñi dañ koy jëfandikoo waaye doo ko jàngee doo ko jàngalee doo ci joxee xam-xam moom lañ naan argot waaw ñii di wax argot ñii di wax slang si anglais ñii di wax lu ne mais loolu mënoo ko dafa mel ni tey làkku ndaw yi wala ay kàll wala nangam sàng nga ne loolooy wolof bëgg a ñëw di ko jàngale yenn yi foo la faw nu bàyyi caaxaan te xam ne làkk woo xam ne mag ñi fi newoon baax bay defar ñuy defaraate ñu fonk làkk wi waaw ñu fonk làkk wi ba koy fonklu loolu du yëfi caaxaan faw nu dellu ci suñu bopp te am na loo xam ne du neex a dégg waaye mooy dëgg mooy ni dañoo des a xam lu ñu am des a fonk lu ñu am tey ji nii tey ñun ñi jàng tubaab balaa ngay bég dëgg nga wax dara woo kenn ci maamu jàmbur yi ne Victor Hugo wax na ne Shakespeare wax na te am fi ay sëñ Moussa am fi ay Cheikh Samba Diarra Mbaye am fi mag ñu toll noonu nga ne leen fi ñukk di seeti magu jàmbur day tax gànjar gi nekk ci wolof du mën a feeñ te bu mënul feeñ doo mën a xam ne làkk wi mun nañ ci jàngale mun nañ ci jànge mun nañ ci defaroo i taxatarti mu taxaw su waaxoo te taxti koy taxaw lu wéy la baaxoo commande nga ak alkaati yey commandé xamee wuleen ku wax mu teg ca waande sandarma ak soldaaro ñëpp a ko daaraamal ni gaa yi daaru ñu fab ko jébbal ko keroog gouverneur mu ne ko déplacé nañ ma bu fi teer kan may wax noonu Serigne Moussa waaw suñu Moussa kay way nga xam ne wolof weddina tubaab ci jëf
dañoo wax ne la poésie n'est pas préméditée. ngeen baal ma ci sama tubaab yi nag. saa yu tubaab leerul. amul baalu kay du sa yëf koy wax. baalu du sa laaj. saa yu tubaab leerul. say tubaab leerul waaw dëgg la waaye ñëwewuma man ne saa yu wolof leerul. man loolu laa def gàcce. léeg la ma jël baatum arab dama ko ngeen baal ma saa yu arab leerul. yaa ngi dégg. dañu ne taalif maanaam nose. du lu ñuy waajal. Serigne Touba jóge fi tukki ba ñibbi Serigne Moussa ko topp ko ba mu teggee tànkam fii ci Sénégal. ba ni mu ko fi tegee waat fu mu lu mu wax ko. loolu da koo gént. xam-xam la. waaw kooku nag ku bëgg a defar làkk wi doo ko jëli teg ko fi jël ku mel ni Cheikh Anta mu baax moom mu nga xam ne ku amoon pas-pas. ku bëggoon réewam la. waaye nag du référence. man loolu maa ko wax. ci làkk ci làkk ci làkk wolof. ci làkk wolof. d'accord référence la ci. ki am xam-xam toll fi mu toll dellu si waat dellu ginnaaw dem jëli boppam. daal di xalal nag wolof pour làkk wi mën a génn. loolu moom mën na ko. waaw gis nga. waaw sëñ Fallou damay sofee foofu. d'accord Cheikh Anta bu fekkente ne dañuy jàng làkk wolof. man Cheikh Anta bokk na ci ñi nga xam ne ñoo ma gindi ci sama bopp. ndax suñu borom daa dogal ma màggee ci fii ci Ndakaaru. diggante HLM Sicap Sacré-Cœur fa laa màggee. jamono jooju dafa amoon bibliothèque ak kàggu bu nekkoon Gédo fa lañ daan dem di abbi ay téere di ko jàng tëgg naa ko ci loolu la suñu borom dogalee ma dal ci benn téere Cheikh Anta Diop bu tudd Nation Nègre et Culture ma jàng ko téere boobu ba tey maa ngi ak moom am naa ko loolu moo ma tijji sama bopp fonk loo ma sama bopp ma wéy di jàng gis ni nit ki li lay njëkk a màndargaal gannaaw sa tur ak sa sant mooy saw làkk waaw Souleymane yow bu nga ne bëgg nga sa bopp te tey ji nii am na loo xam ne buñ la ko laajee ci sa jëmmi bopp xamuloo ko demal lijjanti loolu man lijjanti ba lépp loo xam ne mi ngi si sama jëmm boo ko li ko tàmbalee sama digg bopp ba sama tànk loo ma ci laaj teg ci loxo ma wax la ko loolu kay moom mën na jeewan sax ne am na lu mu ci d'ailleurs ma bu ñu commenté tuuti li ngeen wax léegi ma dajale ko def ko benn waaw bu ñuy bëgg a defar làkk wi ñi doon dund làkk wi lañ war a dem waxuñ ñi bëgg làkk wi Cheikh Anta daa bëggoon làkk wi bëgg boppam dëggu nag woo nit ñi te wane ne maa leen sut xam-xam waaye man damaa bëgg ñu wane ne nun fi nu aw du foofu li nu xam bokkut ak li nu am nan fi teg li nu xam te seeti li nu am Cheikh Anta loolu la jàngale waaye ki jàngalee làkk wi mooy Serigne Moussa xam ne baat bu la réer boo duggee ci téeram fekk ko fa te fentu ko li ma wax nag lu am njariñ la am na ñu bëri ñi jànkati tubaab li ñuy wax ñoo ko fent seen làkki bopp la langue enseignante am na ci kooku ne loolu lay jàngale langue enseignante woo xam ne seen ni nga toog wut say waat ci bopp teg Serigne Samba Diarra Mbaye ki ma gisee la ma taxam waaw am naa téeréem gis nga ko de benn doom bu ñuy wax Aji Fatou Mbaye defe naa mi ngi seetaan sax waaw moom moo ma jox téere tey nag da ngay xool jàngkati tubaab yi ak alphabétisation saa war a ñu Cheikh Anta lañ teg ci kaw ñoom ñoo jàng tubaab kooko leen góndi waaye nun ki nu góndi mooy ki nu sut ci olof te nun noonu ñoonu ñoo leen sut Cheikh Moussa Ka lu sut Maam Samba Diarra lu sut Serigne Mor Kayre leen sut ñoom ñëpp sëñ Moussa Ka dégg nga lam ca wax moo ubbi yoon wi moo ko xaati sëñ Tuubaa ñëw ubbi nu nag mujj na baaraam rek lay teg li mu gën a rëy le olof la ko tudde kon kuy sagoo sëñ Tuubaa war ngaa sagoo olof ndax moom sagal na olof mais sëñ Fallou dafa am benn baat bu muy gis généralement ci taalifu sëñ Moussa Ka werekaan waaw gis nga loolu nun la koy laaj nun ñoo xam werekaan léegi nag werekaan ba ñu bëri xamuñu ko mais man xaw ma ko laaj naa ko waa académie wolof da ngay fay nag waaw mais émission la dimbali leen ñu rek wax yomb de non dimbali leen ñu rek émission la émission la jàpp ci rek jàpp werekaan mooy kuy wax ju jub te buñ doon seetub téere gaa yi ku ne wër téere mu toog fa mu toog di ko wax loo yër wax muy ubbi di wax te du yër werekaan mooy xëy di wax ba jant bi so te lu mu wax du ca dellu werekaan mooy wax ju am njariñ te lu mu wax doo ko belli di sànni gis naa li nga wax jëlal sëñ Moussa Ka werekaan la woon
waaye di nga gis taaxuraan ke werekaan yi kaay leen nu way Cheikh Bamba ak waa këram dégg nga ko mooy ku xam wax ju rafet te man koo wax ju jub te mu yàgg te saa bu ñëwee nit ñi duñ doyal kooku mooy werekaan. d'accord dégg nga wax ji. dégg naa ko bu baax. nan ngaa yow ne maa werekaan ñu wax loola ñaari minute ñaari simili nga jeexal loolu tur la mooy ñi ngay dégg rek man moor alxuraan te doo jëfee alxuraan doo ko dund léeg-léeg ñu jow na ma sëñ diw alxuraan ma ne may Fallou Cissé alxuraan. waaw alxuraan yoo xam ne doo ko jëfee soo ñuy jëfee mu dëpp du loolu tuddee alxuraan. dégg nga dinaa leen jox benn bayit boo xam ne bi Sëñ Abdourahmane al Akhdari yu ma ko wax moom defe naa ne ni ma déggee nga firee werekaan noonu la Abdourahmane al Akhdari yu firee werekaan fasahatul mufrad an yaxlis min tanaafur xarabatin xulfin zukin. jeex na téye leen bayit boobu ngeen gëstu ci bu ko defee ngeen xam ne loolu mooy werekaan. ay ponkal ñoo xam da ngay jaay ay arabe rek. déet foofu ñun dañoo am ay arabe non jaayuma arab dama leen indil lu leen wan ne yow nag déedéet sewalu ma leen de dama leen indil lu ngeen gëstu waxtaan ci ngeen toj ko xam nga ma leen a soññ xam nga laaj naa la werekaan wax nga ma bi nga ma waxee gis naa ne bayit boobu mooy méngoog werekaan ni nga waxee noonu la Abdourahmane al Akhdari yoo waxee kon maa ngi leen sant bu baax bon léegi nag dama bëggoon ñu clôturer suñu njàngalekatu wolof bi nga xam ne bii bu sell bu tedd bi nga xam ne bii xaw ma France la jóge xaw ma Amérique la jóge mais loolu mooy gis ngeen ne wolof yu bëree bëri kii mën na leen a jàngal te bi waa académie wolof toogee dañu gis ne moom war sax dem jàngi wolof dafa war a dem seeti ndax moom mooy kan d'abord loolu lañ ko digal ba xool xam ki mu doon ba pare door a seet nag wan yoon la war a jaar pour dem jàngi wolof kon ñu xool xam ne am na ñu bëri ñoo xam ne ñi ngi wax ci rajo yi di wax ci télévision yi ñu naan ñoo dégg wolof kii yee leen tane. waaw moo wér. kii yee leen tane. kii yee leen tane ci lu wér. ndax kii au moins li muy wax moom teg na ko foo xam ne fii mi ngi koy bind donte daa jubut waaye ñee boo leen laajee li ñu wax duñ ko mën a bind. kon déjà loolu mooy wane ne académie wolof am na ci liggéey boo xam ne bii liggéey bu am solo boo xam ne bii moom la nekk di ci liggéey li tax nag émission bi jóg naa leen ko wax tey dama am bis ma ànd ak sëñ Fallou Touba ñu xëy maag moom fii 7 heures ñuy dem Touba 7 heures lañ fi jógee 2 heures du matin lañ ñibbisi téléphone am bàyyiwul di wuyu di wax wolof di wuyu di wax wolof di wuyu di kenn ñoo nga dem yendu ci sëñ Abdou Karim Makarimal Akhlaq ñu ngi koy ziar bu baax di ko nuyu di nuyu waa këram yëpp itam ak mbokk yi nga xam ne ñooñu wooye faloon jote bi itam ñu ngi leen di nuyu baax ak sama mbokk xarit sama jaajitaal bi nga xam ne bi dem nañ ba loolu am ma ñibbi si fii nag à 2 heures du matin sëñ Fallou Cissé ba tey téléphone am bi nopp jógewul ci nopp bi ma xam ne kon kii li muy def am na solo. kii nga ma doon wax ne ma bàyyi ko mu nelaw. voilà mu ngoog voilà nga ne moo ma woo. man la Fallou Cissé bàyyi ko mu nelaw 2 heures du matin dégg nga. boobu kay ñu ngi nekk ci yoon mi ñu ci waxtaan. dégg nga boobu ñu ngi daal bi nga koy jàmbande sax. dégg nga alors loolu lépp moo tax nag ma ne lii nag lii nii jar nañ feeñal ko pour Sénégal xam ne nit ñi nekkuñu di nelaw ci seeni kër yi. nit ñi ñu ngi liggéey yu am solo ci kanam tuuti man yooyu yëpp naa ko loxati génn ko indi ko teg ko ci télévision bi beneen bi moo di ni ngeen ko tontoo rafet na tontu ngeen ko ci teggin tontu ko itam ci xamal ko ne ko nii mu ko defee nii la demee mais moom ni mu ko defee da ko jëlee rek ne wolofi boppam ak mbindum boppam waaye mbind mi nga xam ne moom la ni mu war a làkkee nii la ni mu war a bindee nii la kon déjà moom bu fekkee ne mi ngi seetaan émission bi wala mu bëgg ko na ko seet ci YouTube danañ ko won bu ko defee moom dina seetaat nan lay jëlee contact ak académie wolof beneen bi moo di su ñu demee ba ci kanam su fekkee ne gis nañ ne waa régie gis nañ ne des na 30 minutes mën nañ ñëw tiddil téléphone bi ndax am na ñu bëri ñoo xam ne war nañoo bëgg a dugg war a mën a bokk ci émission bi laaj wala ñu dolli ci li nga xam li moom la ñuy doon léegi nag beneen élément bi nga xam ne bi moo nekk suñ ñu ko tegalee defe naa sëñ Fallou war naa mën a jóg wala sëñ Souleymane wala kenn ci ñoom war naa mën a jóg
lu ci nekk ci liggéeyu académie wolof dañ ko wax léegi sëñ Souleymane junj na ko nee na doomu aadama bi squelette bi ci kaw ba ci suuf lépp loo xam ne lii mooy li ci docteur war a mën a def muy squelette bind ko lii mooy nangam lii mooy nangam lii mooy nangam la ñuy jàng ca pharmacie comment on l'appelle ca médecine ci médecine ba faculté de médecine moom génne nañ ko ñoom bind ko lu ci nekk def nañ ko tur kon squelette boobu bu fekkee ne waa régie jekku nañ ko nañ ñu ko andil ñu commenté ko tuuti bu ko defee kenn ku ci nekk ci ñun gis ne académie wolof ndekete nekkuñu di nelaw waaye ñu ngi liggéey bu am solo boo xam ne bii su waa Sénégal gépp suñu leen jàppalee rek lépp dem. commenté mooy yéey yàbb waaw nañ ko ñi ku ñuy wax Moussa Fall Karim ma nga Angleterre am déet waaw fii la ñuy toog luñ ko wax bu dee loxo ci loxo la mu génne loxo teg bu dee bët mu génne bët day ber bët ber tànk ber we ber kawar ber yax ber butit ba mu jeex mu dajalewaat nit jox la jëmm te loolu lépp lu ci nekk ci wolof la koy wax lépp wolof la baat buñ ci wax kii mën la ko wax ci scientifique ci layal la ko ci kii moo tax da nga koy beral émission da moom kay moom ndax Sénégal moom bëgg ñu xam ne am na ñu jàng ba noppi dégg wolof te kii ci la bokk kii kay moom bàyyi moom yaa ngi dégg de defe naa ne ñu ne nag nii mu amee tur yi noonu noonu lañ ko teqalee benn par benn nga xam ne am na ci yooyu da nga ko daan dégg fa nga ko daan dégg nekku fa waaw xaaral tuuti bi noppee nga tegaat ñu ko waaw kon boo noppee ñu teg ko jëmm jaa ngi nii am na butit yi butit yépp bu nekkee ci biir bi ba nga génne ko teg mu teg xottu biir nga jal ko baljet la tudd nu mu war a tudd ci tubaab baljet mooy intestin yi rek ensemble bi waaw am nga damay ensemble bi yépp nga diti ko teg fii moo tudd baljet mooy biir beeg butit yeeg mbax waaw mooy achat ci arab ñu jàng achat lépp lu nekk ci biiram waaw nga génne ko teg fii nga soo ne lii mooy butit sàngam lii mooy bàq léegi nag ñu ngi ci squelette bi léegi est-ce que mën nga ñëw tegal ku ci nekk waaw xam nga leerul nii waaye bu ñu ñëwee dañu la ne mën ngaa randu parce que yow yoroo kii mën naa dem fa moom maanaam moom waaw man kay mën naa taxaw man may teg sama loxo ñu gis waaw kon loolu mën naa ne mën ngaa dem kon nu ngi nii kon xam naa ni ñuy def rek mooy boo ñëwee nii lii mooy ndaal bopp ci bopp bi ci bopp bi ca kaw lii mooy ndong te ñu bari dañuy wax cuukeel te cuukeel mooy geenub ginaar moom la ñuy wax ci français nuñ koy waxeeti xaw ma sóoli les demal ci wàllu un sóoli les en français mooy doo fa koy bàyyi waaw ci ngeen sax buñ ko dindee donq ya loola mooy cuukeel fii mooy ndong fii mooy doq lii mooy nopp li nga xam ne mën nga cee jàpp mooy mberu cat li moo tudd taban mu soog a dem paxu nopp ci doq nag li tàmbalee ci ron nopp bi ba ci fi mu saxoo loolu moo tudd loos xaw ma loolu moo tudd ngooj sidit yi fi la nekk ku bëgg a dóor nit mu daanu fi nga koy dóor ci ngooj gi loolu jàng nañ ko ci karaté waa demal waaw kon mu ngo loolu mooy ngooj dégg nga de mu soog a am ci kanam put gi boli gi pëtëx ak nga soog a ñëw fii lii mooy mbagg lii mooy përëg ci loxo ndeyjoor bi maa ngi ci bu ñu nee loxo ndeyjoor rek mu yóbbaale na càmmoñ waaw d'accord boo ñëwee ci mbagg
mbagg mi waaw. li tàmbalee ci mbagg ba fi muy lemoo ci digg bi. waaw moo tudd përëg. moom lañ bind noonu. ngoog bu ñu indee përëg. lu nooy li ngay jàpp mooy jënaxi përëg. ah moom lañ naan janax yi. janaxi përëg waaw. nga ñëw ci fi coñtu muy la kuddu en tubaab ngeen baal ma fa tubaab yi. mooy. yaa ngi dégg. li tàmbalee nag ci. ci concu. ba fa weewu ba fa we sax. waaw ba fa we nekk ci ba catu baaraam. loolu moo tudd xasab. ki jàng arab te déggul olof. mu ne xasab arab la ma ne ko xasab ci arab mooy mooy gattax. noonu la ni moom la ñuy wax gattax. waaye xasab ci olof moo tudd siran. moo tudd siran. moom ku ne xam na ko. boo demee ci julli. waaw sëñ Souleymane. te loolu ngay wax noonu sëñ Fallou da lay wan ni wolof nu mu doyee waar. ndax loolu. xasab boobu nattuwaay la. nattukaay la. nattukaay la boo jëlee lu tàmbalee foofu. ci conc ba ci cet baaraam. 50 centimètres lay toll. waaw ci diggu doomu nit. ci nit ku diggu doomu. ci digg bi nit. nit ku diggu doomu boo ko nattee foofu 50 centimètres la. waaw wax na lu am solo. léegi kon ñaar ñi mooy 1 mètre. ñaar yi mooy 1 mètre. moo tax da ngay gis ñii di jaayi ndimo. waaw bu ñu jëlee ndimo bi lemmi ko. tàllal ko jëlee ko seen cet baaraam xëcc ko ba seen. mu jox lu ñu soxla. muy 1 mètre. muy 1 mètre. te boo yàq bu njëkk bi mooy 90 nekk yaar. waaw kon buñ ko ñëwee ba ci put gi. ba foofu moo tudd 1 mètre. mu tolloog 1 mètre. moo tolloog benn ñay. mooy ab ñay. bokkul ak wenn ñay di tiri éléphant. wenn ñay bokkul benn ñay mooy 1 mètre. waaw nu ngeen ko mën a teqalee boo nee ñay benn ñay ak. sant yi nag. loolooy sant wala fi nag. ku xamul sant yi nag doo mën a dem. Sénégal nag ñi fiy jàngale ak ñiy wax ci télé yëpp sant lañ xamut. d'accord bii rek sëñ Fallou ñi ñëw kon ci tànk bi. waaw boo ñëwee ci tànk bi. waaw def na loxo bi baaraam boo ñëwee ci baaraam. baaraam bu rëy bi mooy baaraamu dëy lu am solo la. waaw kay. baaraam bi ci topp sànnikaay am na sànnikaay joxoñukaay. bi ci nekk bi ci mooy digg bi ci des nag mooy ndomboor. bi ci gën a gudd mooy ban. mooy baaraamu digg. baaraamu digg waaw. baaraam bu ci ne dañ lay wax lan lay jariñ ci nit. d'accord bi ci tege. bokk kooku moo ne ci diggante bu tuuti bi ak bu ci digg moo tudd ndomboor bi. d'accord. nga ñëw ne sànqaleñ. baaraamu sànqaleñ. nga lem baaraam. mu am ay yax fu muy dënge men dafa damm. loolu mooy ay kóol. des na tiwu jara wala tikku jara. waaw tikku jara ak tiwu jara bokkut. xam nga buñ ne tiwu jara. mooy loxo bi mooy buñ ne tikku jara. mooy fi ñuy takk montor. waaye buñ ne tiwu jara. mooy waaraam yi ak lii def yàpp ñoom seen jëfi ñoom loo yéen yi rek fi ñuy def ceeb. waaw ci digg bi. xam nga digg bi ni ko tudd teng. waaw sëñ Souleymane. te xam nga tikku ak tiwu. dégg lëggi wolof dala koy wax. waaw ndax boo ni xam nga dafa am lu ñuy wax kuufaay. mooy toppaan yi ñu koy ñenn ñi ko waxee. toppaan yi dafa am lu ñuy dox. ni aay toppaani boppam la. waaye bu ko gungee. boobu day tegtale jumtukaay lu ñuy jëfandikoo. bu ko gungee day tegtale barab. niki boo nee toogukaay ak tooguwaay. bokkuñ li nga wax bokkul. toogukaay mooy li ngay jëfandikoo ngir toog. tooguwaay mooy barab bi ngay dem di toog. kon koo xam ne am na ay. grand place mooy tooguwaay. waaw lënt ci boppam. léegi ba mooy ci lan moo ciy tikku. ak tiwu boo déggee wala di nga xam ban moo ko ci gunge. te loolu ay lëgg-lëgg yoo xam ne. noonu ci biir académie bi. dañ koy liggéey. takk ko ba mu leer naññ ba nga xam ne buñ ko joxee nit ñi. dinañ ko mën a jëfandikoo. te duñu am te duñu am jafe-jafe. sëñ Ndiaye li may yokk foofu. ci li mu wax. mooy fii dafa am ñu géeju ci arab. am ñu géeju ci tubaab. ak ñu géeju ci anglais. lëgg-lëgg bi mu wax léegi. ñu bari ci nun danoo yaakaar ni. waaw ci tubaab dong la am. waaw gànjar goo xam ni wala ci arab dong la am. waaw muy nax ba ñu wane ba ñu jël yooyu. def ko ay làkk yoo xam ni làkk yu kawe la. te foofu mu waxee nii. diggante wa ak kë. rek ci nga mën a xamee ni. fii kat lu ñuy jëfandikoo la. waaye fii barab bu ñuy jëfandikoo la barab bu ñuy jëfandikoo la. nekk na loo xam ne lii. gànjar la boo xam ne doo ko gis ci benn làkk. déedéet làkk wii rek nga koy gis. waaw dafa riche nag. wala dafa riche nanu mosal tuuti ci picc nañu waaris yi mën nañu mayaat tuuti squelette bi ñu kii ko ñu commentaire ñu àggale commentaire yi ñu ciy def. waaw. spécialité sëñ Fall defe naa ne mën nañoo wala mu ngo yaa ngi gis nii tànk waaw soo ñëwee kii moo tudd lupp.
waaw lupp waaw nañ dem sax ci loxo rek ndax lépp mënta dem gis nga loxo boo ko lemee moom nga dégg ñu naan ab kurpeñ te kooku tuddul kurpeñ aw mbëkk la tudd moo tax nga dégg xale yi déggul olof ni ki sunu waa ji jàngale mbëkk na bal bi ku mbëkk bal bi def nga fóot ci tubaab bal dañ koy dañ kurpeñ mooy coup de poing mooy coup de poing kooku tubaab la ngoog nun nag dañ la koy dindil xamal la ko ne la nag mi ngi tudd aw mbëkk aw mbëkk bu jógee ci kaw dal ci suuf mooy aw rëkk bu jógee ci yow dem dali ci kanam moo di ab joon bu jógee ci suuf dal ci daay sikkim moo di jukki wala ronni ak yu mel noonu te loolu lépp dafa am ci yeneen làkk yi te da ngay dégg bëgg bakkan foo jaar ma dóor la ab joon wala ma dóor la ab nangam te doo ko xam suñ Fall tey jàngal nga xeex de yaa ngi dégg léegi na ñëwal ci tànk bi boo ñëwee ci tànk 30 minutes moo ñu dese te ubbi nañ téléphone bi waaw nañ ñëw pareel foofu rek ñu jël ñi ci biti insha allah kon nit ki am na bopp ak doq waaye am na li tàmbalee ci doq ba ci ndigg am yax bu fa nekk moom la ñuy wax tóorub gannaaw mooy colonne vertébrale bi waaw tóorub gannaaw tóor boobu nag dafa am ay yax yu ñu tegale waaw yooyu yëpp dañ ko am dafa am tur ci olof mu am nag buum gu mel nii moo leen boole muy sitit gu sew ruuj ñu koy wax ndenjentaan mu tudd moom mooy moelle épinière ngoog te xam nga moelle épinière mooy ndenjentaan ndenjentaan boo ko roccee day nocc ku ñëw mel ni buum te loolu da lay delloo ci lëgg-lëgg wolof mooy li ma la doon wax rek baat bi dañ la may ko ma àggale waaw may ko ma àggale yaa ngi dégg ñun lii la ñuy liggéey nga xam ne liñ naan weer di gis bokku ci te amu ci lenn loo xam ne duñu ci dëppoo ak saalum kajoor juróom-ñetti gox yi am Sénégal yëpp bu ci ne ku ci wuteeg sa morom tur dañ koy indi ndox nun gox yëpp la ñuy wax loolu amul fenn ci nun dong la am bu ko defee fii diggante fii ba fii ci yaatuwaay moo tudd daarnde ni ko pël di waxe nag noonu la ko olof di waxe daarnde waaye bari nañ baat yoo xam ne Sénégal làkk yëpp woo ci dem ñoo bokk luñ koy wax golo patapaare amul fii ba Banjul làkk yëpp patapaare lañ koy wax daarnde moo tuddoog maanaam li ngay mesurer nit nga xool xam yaatuwaayam waaye olof da cee amaat ngang daa nga dégg sëñ Abdoulaat naan lii ma fi ñetti waa gi tëral ko ko bëgg a def di nga jaar ci sama ngang mi ngang mooy yaatuwaayu kanam ndodd mooy yaatuwaayu gannaaw darnde mooy yaatuwaayu kaw mbagg ak yooyu gis nga olof d'accord nga ñëw fii mu tudd cànk ñu bari dañ leen dikk cànk la tudd nga dégg ñu ne golo ñi ngi koy yeew ci cànk fii mooy cànk boo indee cànk léegi fi la tànk sax tànk boo ko dindi woon yax ba nga xam ne mooy ñëw dugg ne këk mu ngi tudd péméjël ngeen di ko wax lan fémur en français ngeen nga ko féméjël a ngoog am na ndox moo xam ne moo fay nekk ñu di ko wax synovie mun nu tudd si tubaab ba xam yéen ma xam gaa yi tari bu gaa yi duggee xanaa dinañ ko wax ñu bàyyi leen foofu am déet ñoom sëñ Abdou Lahad Ka ndox moom yooyu sax dañ la koy wax ndox mi ci biir kii mooy tudd pooj kon mooy lan mooy yàpp wi waaye li tàmbalee ci oom ba ci kàpp moo tudd lupp nag ci kaw fii moo tudd penk ñoo tax ñu ne lu penk maam lax-lax gone man caafo penk moo ne ci kaw lupp moo ne ci suuf pooj moo leen kon nag lu penk maam lax-lax nga mën caa toog bokkul ak lu lupp maam lax-lax nga mën caa toog loolu kenn du ko wax penk la li mu mujj wax nag moom la ñu bëri di wax waaw nun dañuy wax li ñu wax ne leen lii waxi mbedd la waaye nii la tëddee woon nii la tëddee académie loolu lay dox li féete fii ci biir moo tudd teppax soo leen doon domp bi ni muy safee ci teppax ak penk ak kàpp du yem du bokk wax nga dëgg dégg nga ko boo ñëwee nga ñëw ci oom yax bi nga xam ne moom ñu naan ko aw mbiskit ki déggul olof a koy wax boo ñëwee ci académie bi ñu wax jox la olof ne la kooku moo tudd kujur xaw ma naka la tudd yéen nit ci tubaab mooy rotule nga soog a ñëw nag ci oom mu ñëw ba fi tànk tege di war a sol dàll diggante guddaay boobu moo tudd yeel ci ginnaaw moo tudd yul am yul mooy yàpp wu nooy wow nuroogub lupp mole bu fi nga booy lem sa tànk fi mu xóot boobu moo tudd am làkk mi nga soog a jël li mel niw dàll nag tey tege ci suuf moo tudd ndëggu
ndëggu nag fi mu sax ak yeel mu tudd wëq nag am na ñaari yax mu tudd dojor boo demee nag gànjool kidd lañ koy wax ñoom rek ñoo ko ci am kidd waaye ñi ci yëpp dojor gis nga ko boo ñëwee nag ci tànk fii tege ci suuf moo tudd lax tànk muy plante du pied baaraam bi ci gën a rëy moom la joxoñ nii ne la ab joor moo tax keroog ba ma yëkkatee ca sama joor ba laa jam ca lal ba mënumaa yëkkati ab sama joor mbër ci joor nga koy jàpp daane ko kon joor bi lay samp ngoog yii kon ci ginnaaw gi bokkul ak kanam bokkul ak biir nii lañ ko def ci picc yi def ko ci ngelaw yi def ko ci niir yi def ko ci suuf yi def ko ci góor ak jigéen dañ koy xàjjale ba nit nekkee ndox ci biirub ndeyam baayam ci lañ ko topp ba ni mu nekkee doom nekk ci biir bi ñu wax nu mu tudd nu mu juddoo bu dee nu wax nu mu tudd bu juddoo te deewul ndeyam laa la gu ko nu wax la turam ba muy tudd liir ñu liir lañ xam te liir turam ci diggante bi te boo kooko laaj fi mu wax la ko mooy nan tendent ndeyam gisagu ko ba ni muy dugg ci biir bàmmeel fu mu toll ñu wax la ko Moustapha Al Karim def na ko nii liir bi ndox mi ba mu nekkee lumbuwa ba mu nekkee aw dog ba mu nekkee mbéemur muy fétiche ba ni mu nekkum néew ba dugg ci biir bàmmeel bi xale bii loolu la def mais sëñ Fallou te loolu non seulement ci nit rek ngeen ko def mais def ngeen ko ci déggoon nee naa la def nañ ko ci picc yi na dawal tuuti picc rek ñu xool day sànni rek mu sa rek jarul sax ñu cay wax na sànni picc def nañ ko ci gaynde yi def nañ ko ci fas yi def nañ ko ci bëy yi def nañ ko ci xar yi def ko ci suuf yi ngelaw asamaan niir yi soog a dugg ci biir suuf gas la ñaata xeeti suuf ngelaw am nañ fukki xeeti ngelaw ak juróom-ñaar oxygène ci la bokk kii loolu mooy liggéeyam loo ñëw mu wax la ko génneel la ko ci tubaab génneel la ko ci égyptologue génne ko ci feneen moo tax liggéeyam neewoon naa ko yow doo fa xaj yëfi boppam ni nga ko wax rek beral ko yëfam mu toog moom dong muy wax waaw ku am solo la te ñi jàng tubaab mënuñ lii ma mën ndax ñooñu dañu jàng tubaab bëgg olof kii daa jàng tubaab fexe ba dégg olof ngoog defe naa ne sëñ Fallou lii nga ñu won nii tey bu fekkee ne nii ngeen ko liggéeyee ni la ko tubaab di liggéeyee te gis naa ne ni la ko tubaab di liggéeyee ndax nii laa ko jàngee ma itam amul lenn lu leen wuutale ak njàng mi gën a kowe ci njàngini tubaab ngeen def ko njàng mi gën a kowe ci njàngini wolof kon tey jii defe naa ne bu dee géographie mën ngeen a jàngal nit ki ba baa muy am doctorat am en géographie bu dee médecine noonu bu dee leneen géologie noonu bu dee leneen li nga xam ne muy science yeneen science de la terre muy noonu lépp loo xam ne lii nag day fay nekk ci kaw ci biir jaww ji ci biir suuf si lu mu mën di nekk rek ndegam utal ngeen ko tur kon gëstu ngeen ko bu baax a baax a baax a baax dañ ne woon rek lii mooy tur lii damay andi loo xam ne li len nat ci seen liggéey rek pour nit ñi xam ne nit ñi nekkuñ di nelaw lii mooy tur yi nga xam ne moom olof noonu la ko amee d'accord léegi nañ jox sëñ Souleymane amoon na am commentaire bu mu ci bëggoon def tuuti ci waaw li ma bëggoon a wane foofu rek ci bi sëñ Fall ñu may ñu tuuti régie bi mu ubbil ñu téléphone bi ci 88 628 08 18 bu ko defee ñi bëgg a dugg dinañ mën a dugg waxtaan ak ñi nga xam ne ñi ñoom nekk ci académie wolof rawatina nag waa académie rawatina surtout waa académie ñoom itam mën nañoo Abdoulaye Ka waaw daa waroon na ñëw waaye Touba dafa sori dëgg la bismillah sëñ Souleymane waaw doon xaw a bëggoon a sof dara rek ci li sëñ Fallou doon wax xam nga bu fekkee da nga jàng tubaab moom bu lay wax moelle day jëfandikoo ñoom lu ñuy wooye adjectif ngir tax benn appel ñëw na asalaamaaleykum wa rahmatullah allo oui. waaw sëñ bi na nga def. maa ngi sant yàlla baax. mënoon nañoo xam tur wi ak sant bi. Thierno Lo laa tudd. sëñ Thierno bisimilah foo nekk. man maa ngi nekk fii golf. sëñ Thierno Lo bisimilah. kii ci académie bi la bokk. ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax. jërëjëf sëñ Thierno. di leen sant ci maanaam dalal gi. ndax tamit bëgg olof a tax nga def li nga def nii. dëgg la. di siyaare kilifa yi toog foofu yëpp.
di wax ni bu fekkoon ni bi ñi yor jumtukaay yi nga xamante ni bi ci la ñuy siiwalee aw làkk maanaam def nañ ni yow tey jii mën nañoo wax ne bala ñoo àggaat ci waxtu wi ñu ko tàmbalee fii ak déwén maanaam dina jéego tànk yu baree dox ko jëmee ko ci kanam. léegi nag yëg-yëg bi rek moom la ñu war a gën a defaraat. muy yëg ni li ñu am lu baax la. bari na lu nit ump la ci olof te xam ko ci arab bari na lu nit ump la ci olof te xam ko ci tubaab te ni ko tubaab amee la ko olof amee kon bu yëgoon ni am na yëppam bala moo uti jéggaani leneen rek maanaam kon nañ teg làkk wi fi ñu ko bëgg a teg. kon ñi ngi sant maanaam kilifa yi nga xamante ni bii ñoo toog foofu noonu muy li tàmbalee ci sëñ Fallou. mi nga xamante ni bii moo jiite jataay bi. maanaam suñu kilifaa ngi toog foofu di sëñ Ousmane. sëñ Souleymane ak sang boobu noonu nga xamante ni bëgg olof a wax ni. Ibrahima Ka tax mu wax ni moom ci olof la bokk. ndax ku munta ñàkk olof la. nañ ko sant bu baax te xam ni ñun li ñu am lu baax la. bi nasaraan bi ñëwee lim njëkk a def mooy takk suñuy bët fatt suñuy nopp. nit boo takkee ay bëtam fatt ay noppam leneen lu xelam di dem amatul ci àdduna. maanaam ñun nag ñoo war a wëlbatiku waat yëgaat ni dañoo takk suñuy bët ñu xippi ñu xam ni dañoo fatt suñuy nopp ñu fittar ci ko te xam ni déglu li ñu war a dégg rek a ñuy jariñ te mënuñoo ñàkk a doon ki ñu doon te olof la yàlla bëggoon ñu doon ko. maanaam bu leneen lu ñu bëgg a doon bu ñu fa demee ak manqué rek lu ñu ko gën a bëgg ak manqué kay feeñ ci ñun waaye olof rek la ñuy bëgg maanaam suñu mat feeñu fa loola. ndax loolu la yàlla dogal te li yàlla dogal moom ak li ñu wax ne yàllaa ko dogal lii moom yàllaa ko dogal ñun ñu doon sénégalais dëkk Sénégal doon ay olof maanaam mënuñoo màggal lenn lu dul olof ba jëriñoo ci dara maa ngi bañ a guddal parce que xam naa ne mbokk yi ñu bare aju nañ ci dugg gi maa ngi nuyoo di sant bu baax a baax salaamaaleykum wa rahmatullah. waaye sëñ Thierno ñu ngi lay gërëm bu baax a baax parce que li nga wax ne am na solo ndax itam am ñaax la te itam da nga ñoo joxaat beneen leçon boo xam ne bii bokk na ci suñu leçon yi ñu war a gën a étudier waat. dafa amaat leneen lu am solo moom mii da caa bokk ci ña ko yore. maanaam dañuy jékki-jékki bàyyi baatu olof. ñëw ci xam-xamu olof lan la mën a génne jariñ réew mi. mu xam ne ay sumb la ay tem. ñu ñëw ne tey yar démb la yar lañ doon waxtaan lan moo yar. lu yar di jariñ ku ñu war a yar. beneen appel ñëw na sëñ Fallou ngeen may ñu tuuti bisimilah asalaamaaleykum. asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu. na nga def sëñ bi allo. allo. waaw da nga ñuy dégloo ci téléphone bi te wàññi télévision bi. waaw ñu ngi leen di nuyu bu baax. waaw may ñu tur bi ak sant bi. man Thiabou Diop laa tudd. ah. Abdou Diop. sëñ Abdou Diop non foo dëkk. ma perdre ci daal moo gën a gaaw. foo dëkk sëñ Abdou. maa ngi dëkk Mbour waaye maa ngi Kër Massar. bisimilah sëñ Abdou ñu ngi lay déglu. Thiabou Diop transformé. ah Thiabou Diop. waaw bisimilah. ñu ngi leen nuyu di leen sant di leen gërëm. te rafetlu jotaay bi. ndax suñ fal moomu toog ak gaayam yooyu. man dama ko yàgg topp ci rajo Dunia. benn bi sax noonu bokk kaar muy tooñ ay jigéen foofu. waaye gis nga suñ fal moomu. bu ko Sénégal toppoon léegi ñu nekk numéro 1 ci àdduna bi. tubaab yi nga xam ne moom lañ topp di ko jàng sëñ Moussa Ka moom waa ji ñu toog foofu représenté ñu ne pël la. xanaa xam ne sëñ Moussa Ka li mu liggéey ci olof benn olof liggéey ko. waaw. sëñ Tuubaa li mu bind lépp pulaar la Alaaji Maalik li mu doon pulaar la. kon moom dafa teel a nangu te teel a nangu nag day taxaraw. gis nga fas course yi bu ñu ni dawal bu ñëwee ba jub si rawat suñuy arrêté ku ëpp loo dóor yaay gën a perte ndax fas boo dóoree rek day rate soo dóoree rek mu rate waaye boo yëngalee birron bi rek bàyyi birron bi nga yëngal bàyyi rek nga gis mu dem ca kanam moom nag daa ñëw bu jub arrêté bi moom bàyyi dóor bi yëngal birron bi di dem day raw bu soobee yàlla. incha allah te gis nga olof lépp mu ngi ci biiram lépp ñoom bàyyiwuñu dara. lu tax ñun demee jàng tubaab bi bàyyi ko toll fii tubaab di dem ci ay kina labra di dem ci nangam di xogali ko naan alors que ngeen baal ma dama déggul olof man baat boobu bu ko nit waxee damay fay sama télé parce que damay xam ne kii comme sax li toll kon économie boobu man daa bëgg a xam fan ñuy jaar ba bokk ci ak carte de membre bi ñaata la ak ku leen bëgg a
ku ci bëgg a bokk nooy def ba bokk ci. incha allah danañ la ko wax incha loolu allah. kon da ngeen foofu la ngeen def la ngeen ñu ko leeralal. man dama ci bëgg a bokk man ngir yàlla ak olof ji ma doon ak Sénégal bu ñu représenté ci adduna bi. làkk bu nekk Sénégal olof la war a yóbbu. dëgg la dëgg la. diine bu ñu yóbbuwul mu yóbbuwul laayeen amul équipe nationale bu diine. dëgg la yëpp ay nationalité di jàmbur. kon olof itam mooy suñu langue nationale. il faut que ñu respecté. asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam. pour mën ko xam. jërëjëf waay sëñ bi ñu jaar pour am ko. jërëjëf bala ñuy jeexal danañ ko jox jërëjëf sëñ Thiam bu seetaanal émission bi rek bala ñoo jeexal danañ joxe li nga xam ne lii mooy fii siège socialu kii bi nekk ak ku ci bëgg bokk tamit defe naa ne sëñ Ousmane. waaw jërëjëf xam nga. dafa daanu xam nga gars yi nag dañ fay daanu de. wax sëñ Abdoulaye Ka. dafa boo ñëwee mu ne te fallu daanu naa jëlu oto olof di nga nee nangam ne coy damaa daanu fi ma ne damaa yóbbu. beneen appel la ngi nii mais bisimilah sëñ Fallou yéen a ubbi kii bi de asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. sëñ bi mën nañoo xam tur wi ak sant bi foo nekk. waaw Djibi Thiaroye. Djibi. Djibi Diop Thiaroye. Djibi sëñ Djibi Diop. ci académie bi la bokk ci xale yi académie waaw bisimilah sëñ maa ngi siyaare. ñii ñooy ne ci ginnaaw. di siyaare mbokk yooyu ci académie bi ñoom suñu siyaare wala di leen siyaare bu baax a baax. di rafetlu émission bi. di rafetlu nag suñu Fallou bu ñu fi doxal. dañu leeral cëri doomu aadama yi. wax dëgg yàlla gën nañ sa jàngat bu baax a baax. mais yu si bëree bëri xamuñ na ko woon te it am yoo xam ne ni ñu ko doon waxee du noonu. ndax wala nag comme ni ngeen ko waxee rek. nit ñi nit doon seen làkk. suñ bi làkk tubaab bi ñu xam ne nii dañ see jox rek bokkuñ ci. war nañ ñoo xam ne nii dañ ci defee njumte rek comme bàkkaat yi ñoom. dañ koy garaawal. ñi am yoo xam te ñëwuñ ko ñi ñëwuñ ko. waaye làkk olof nag ñu leen neex lañ koy waxee ñu leen neex lañ koy kii ngeen ko daal joxoon ko yenn dayoo yi. comme nag taxawaay bi fi ñuy taxaw waa académie ngir layal wolof ngir soqali wolof dañ ko defar léegi baax a baax. sëñ Fallou nag dama mas a dégg mu waxoon loo xam ne nii. li set dama koy bàyyi xel. mu ne nit su xeebee li mu doon di yutu la ko ni mu doon dana manqué li mu doon. te lu tax mu doon la koo ko doon te loolu nag lu am solo la wax dëgg yàlla maa ngi rafetlu nag émission bi baax a baax jërë ngeen jëf. jërëjëf sëñ Djibril Diop. Thiaroye ñu ngi lay sant bu baax Djili Diop sëñ Djili Diop kon ñu ngi lay sant bu baax bisimilah sëñ Ousmane. waaw li ñu yokk ci li ñu wax rek. mooy jooy xool ñu bari ci Sénégal jooy. rawatina xale yi. jooy yooyu xam naa ci njiital sëñ Abdou Khader. la xam yàlla dimbale ko mu sos kuréel gi ñu bari ñu daan jooy ñëw fekk si ko ci njiitul sëñ Fallou bari nañu loolu mënee su leen lim sëñ Fallou limoon na leen loolu la ñuy wooyee Sénégal yëpp ndax Sénégal yëpp ñu ci bari jooy nañ jooyi xool ndax xamees na ni li nga xam ni moom lañ doon wut ci tubaab di koy wut ci arab yëpp ndeke borom bi tabaaraka wa taala dëxëñ na ko ci wolof noo ko xamul waaye yàlla dimbale nanu ay benn yu ko fi xam ba ñooñu nag la yàlla dimbale ñu wut ak kuréel bootaay tudde ko académie wolof am na académie bu officiel bu fi nekk bu dul bii waaye bii dafa nekk ñoo xam ne ñii ñu xam seen bopp la ami xam-xam bëgg wolof xam ni xam-xam yépp yi nekk ci àdduna dëxëñ nañ ko ay woroomi xam-xam nag yoo xam ni ci wàll gu nekk géeju nañ ci ñoo ci ànd léegi dañuy woo Sénégal yëpp ndax kuréel gi boo ciy door a ñëw da ngay jàpp sax ni lii ñuy wax du yëfi dara waaye boo ci amee ñaari fan ñett rek xam ni ndeke wolof ni ma ko déggee woon du noonu leneen lu bees la ndeke li ma daan jàng ci arab yëpp te xam ko ndeke du dara yëf yaa ngi nii li sëñ Thierno loo wax yàlla du juum xeet wu nekk ak nit ku nekk dafay am fu mu lay boole nun nag ci wolof la nu boole xam googu nu ko xam nag yàlla dimbale nunu ba bokk nañ ci genn kuréel tudde ko académie kenn ci nun koo ci wooyee bokk ci du danoo am numéro bu nu bokk di koy ànd ba fii mu toll nii foofu lañ toll numéro sëñ Fallou boo ko ku ko woo da nga bokk ci académie bi numéro
sëñ Souleymane parce que du commerce du dara. kenn du fay dara amul fay dara mën ngeen ko da ngay woo kenn ci noonu rek bokk ci académie mën ngeen joxe benn numéro boo xam ne bii benn numéro ko rek soxla waaw mën na jaar foofa dugg ci académie wolof parce que njariñ la boo xam ne Sénégal gépp a koy bokk àddina bépp koy bokk. xanaa leen ku mel ni sëñ Mbacke Dieng te France xam ne daa ñëw ak xam-xamam ak dooleem seet ne ak yéen kat boo sàgganut di ngeen bëgg mu micro xaaral ma dugal fi lii loolu am na fa am na fa de loolu bonne volonté la kooku ci seen biir la ndax fi ne war na noo am caméra war na noo am ay lu mën a jël ay wax yëpp nag dañ koo tekki ci wolof dañuy ndax danañ fent baat noonu ndax nun sañ nan ko ndax dem nan ba peek làkk wolof aw làkk nag boo ko peegul waroo fent waaw dëgg la moom ñuy bañ a jaawale nag linguiste ak languiste noonu ay linguiste lañ am na ñooñ fii ay linguiste lañ waaye du ñuy languiste ndax ki jàng français ba nekk ab linguiste te déggoo pël déggoo séeréer loo ca wax du dëgg tubaab nga tekki waat di nga xam technique gu ni ñuy defaree làkk waaye làkk wi nga xam waaw doo xam làkk wi kooku linguiste la ñoom sëñ Moussa Ka biñ fi nekkoon ay linguiste lañ léegi nañ organiser parce que 10 minutes moo ma des si 10 minutes sax wàññeeku na ñu fexe ba organiser ba balaa 5 minutes ñu pare ñun bu ko def 5 minutes ci des ñu def commentaire après ñu tëj émission bi waaw man de kon li may tëjee rek bàyyi ñii dem mooy nañu fexe ba xam ne réew mi buñ ko bëggee defar néew ma bu ñu fi génn nañ fi génne tubaab waaye li fekk tubaab a ngi jiitu ci kanam duñ dem dañuy yëngu rek waaye yéen fexe leen ba émerger rek xam nga émergence xaw ma ko de ba génn fi nga nekk waaw bañ ma wanee émerger nag émerger taxuta am njariñ tur wi nag rëy na émergence mooy ku nekkoon ci biir ndox ba mu yàgg mu génn waaw loolu laa ne taxuta da nga gis ku dugg génn duggaat loolu fitti la tudd waaw fitti waaw dafa am fitti am nuddi dem naa ba fa machine bay émerger ñu wan ma na mu duggee ak na mu émerger ma ne leen kii nuddi la tudd nuddi nag taxu la dem tubaab bi ci la rëyee waaye bu la ko olof waxee am njariñ léegi fitti mooy tax a dem fitti dina tax a dem waaw fitti mooy tax a dem waaw léegi nag dama bëgg ngeen fitti waaw moom laa la wax waaye nag bu dee émerger ak fitti bokkut émerger ba léegi yaa ngi ci biir ndox mi loolu leneen ni waxtaan la. daa ngi dëgg loolu la nit leeral. loolu kon Sénégal émergent bi ñuy wax donc kon. tur bi baaxul ñu ngi si suuf biir ba tey tur bi baaxul ñoo ngi ci biir ndox dañuy nuuraat. kon gars yi nañ seeraat Sénégal dañuy nuuraat te nag ku ñeme doo nga koy wax. te yàlla bëgg réew mi tax ñu koy wax. saboté wuñ kenn mais loolu mooy dëgg. non président na seetaat baatu Sénégal émergent. tur bi baaxul. na ko laaj ci wolof ñu wax ko mu seetaat beneen ci baat waaye nun la koy laaj ñu jox ko tur wu leer nañ. voilà c'est ça sëñ Fall looy tàggoo. waaw li ñuy tàggoo mooy nan fonk suñu bopp. dëgg la. ni ñuy fonke suñu bopp nag nan laaj suñu bopp suñu bopp. ñooy ñan. nooy nun sëñ Moustapha Sy dafa waxoon ruq mën a kan maag yow da nga def yow maay kan waaye boo demee koo xam ne ma nga jóge Lisbonne kële ngi jóge Chirinsing Arabie Saoudite bi ma nga jàngee Maroc nga di ko laaj boppam ay marocain la lay jàngal fii Arabie Saoudite mënu koo defar France sa mënu koo defar ab sénégalais ko mën a defar moo xam pël lay làkk moo xam wolof moo xam lu mu li fi jot a defaru lépp ci làkk yi la nekke ñi fi jàng tubaab muy ki jàngoon arab kese ba dégg ko bi mu ñëwee li muy njëkk a def xeex mag ñi te mënta nekk du dem mag ñi arab ya ngeen koy xeebe ca la defaru boppam ca la defar ay nit yow sa arab yi ci nga yàqoo ndax ku ñëw di xeeb say maam ak say baay defaroo too mënoo dem yow mënoo defar nit mënoo dem kon ab arabisant du nu defar ab francisant du nu defar xam nga ku ñuy defar wax joo xam ne da nga naan sëñ Moussa Ka ne maam Samba Diar ne ba ci nga ne sëñ Bay Jaxate ne sëñ Aadi Ñas ne sëñ Aadi Touré ne Baye Laay ne moo nuy jariñ ndax looloo ne ci sunu dëkk te looy daw sunu yaram moo tax ma ne sunu hymne bii dañ koo tëggee ci làkku jàmbur du nu saf du dem de dañ koy tëgg muy riir rek waaye suñuy deret du ko yëg loolu laay wax président réew mi boo ko bëggee defar nan laa jaar réew mi waa réew mi waaw defe naa ne dinaa la jëlaat beneen émission ci nga defal ma hymne national spécial wolof defe naa ne mus nga ma ko wax waaye dinaa la ñaanaat kii nan ko ber émission kii mi ngi loo xam ne Sénégal da ko war a xam yu ki génn ci kii maa ko exploité maa ngi toj xam-xamam benn par benn borom xam-xam yi jàng incha allah defee ne am nañu xam-xam kii mooy mën a wax ak ñoom dégg na fi ñuy waxee waaye fi olof di waxee dégguñu ko te moo leen ko mën a jox
dëgg la jërëjëf sëñ Souleymane looy tàggoo. waaw xanaa di la sant di la gërëm bu baax a baax di sant waa académie wolof yi nga xam ne ñoo ñu wóolu ba yabal ñu fii ñu ñëw teewal leen fii bëggoon na wax rek ni lu bari ci réer gi nit ñi réer lu ko waral mooy ni làkk yi ñuy jàngee li ñu war a xam ko waral ndax tey ji ni tey bu ñëwee ne la science day nekk lu rëy ci yow ndax science dañ ñu ko jàngalee ci tubaab te science weesuwul xam-xam mi ngi jóge ci latin scientia buy tekki connaissance weesuwul xam-xam waaye bu ñu la nee science rek nga ne lu rëy la te xam-xam dees na ko amee ci njàng dees na ko amee ci seetlu mbir jar bu ko xool ko mu dellu si dikkaat nga teg ko si xam-xam dina nekk loo xam ne nit ñëpp dëppoo nañ ci ni lii mën naa ne ndax gis nañ ko ba tàyyi loolu ay pàcc yoo xam ne daal science mun na ko dof waaye tur wiñ koy woowee tax na nit ñi foog ne lu rëy la te weesuwut xam-xam te amul làkk woo xam ne sunu borom defu ci xam-xam li ma la ko mën a niiralee rek ngir daaneel foofu niiral mooy misaal ñu dindi misaal arab delloo ko ci niiral la ko mooy ni boo xoolee luñ doon waxtaanee sànq ndeñentaan tubaab moelle épinière la koy waxee kon buy wax moelle adjectif am lay jël ngir wan la fu mu féete bu nekkee bi ci yax bi mun la moelle osseuse bu fekkee bi ci ginnaaw bi mun la moelle épinière ndax fa muy ne épine bi te wolof du def noonu lu ci nekk dafa am turam te lu tax mu wax ko turam dafa am la muy dox foofu boo duggee ci moelle épinière mi nga xam ne moom mooy ndeñentaan nga dugg ci lëggi-lëggi wolof nga dindi nëbi teg fee nga xam ne moom mooy tax dë di nuru lu nose muy ndë nga dindi eñ ak taan nga xam ne dafa am lu muy def dañ moo la fay dese mooy loo xam ne mun na dañ te képp ku mës a rendi xaar ba fees boo xëccee moelle épinière bi da lay topp wolof xam gi mu ko xam moo tax mu koy waaye ndeñentaan waaw kooku science ñëw na Souleymane vraiment kontaan nañ ci boobu ah oui vraiment kooku moom kontaan nañ ci trop léegi nag tàggool waa kër gi nuyul waa kër gi te nga tàggoo waaw ñu ngi gis gërëm bu baax waa kër gi di la sant yow sëñ Mody ndax wax fa dëgg yàlla yow gis nañ ni da ngaa bokk ci mbir yi ndax xam ne sa yëfi boppa sama mbir la de waaw ni nga ko def sa yëfi bopp nag moo tax nga yaatal ñu fi di la ciy gërëm di la ci sant mais gërëm di sant sama mag yi ma àndal fii ak sama mbokk mi Ibrahima Ka wax naa ko nag moom dugg nga ci académie bi nag waaye man fu ma génn ñu làkk may pël faw mu jàngal may pël ndax ma mën a tontu bu fekkente ni am na lenn loo xam ne man bokk na ci li ma rëcc mooy làkk yi ma dégg yëpp gannaaw wolof amul benn boo xam ne làkku Afrique la lu ma metti la te ku ma ci dimbali ma jël jërë ngeen jëf jërëjëf sëñ jërëjëf sëñ Souleymane xam naa olof yi muy wax xale yi dafay mel na ñoom ci anglais olof yi muy toñ nii xam naa xale yi dañuy jaaxale sax ci olof yi muy wax nii yàlla olof lay wax kanaa di wax rek sëñ Mody man académie olof damay wax bi alhamdulilah bu mu fa duggee ndaxte man keroog sëñ Fallou waxee ñun bokku ci olof man damay jaaxale sax parce que man damay dégg dëkk bi ñun la ñuy wax ndekk ñun la ñu war a wax waruñu wax ñun te ñëpp ñun la ñuy wax ñun te sew bu tuuti te sew bu ndaw la te am na foo ko doon wax tey sax ñu naan jógal fii ñun kay kenn terewu ko ci olof man baaraam bi comme sëñ Fall li mu doon toy sànq man baaraam bi génn naa suñu jàkk taxaw ku génne ci jàkka ja ci imam balaa njëkke ma ne ko baaraam bi nu tudd olof mu ne xamul ma xaar bilaal ba mu ne xamul ma ñoom ñëpp ñëw ñi ma laajal diw de kokki la jànge magum daara kokki la ma xaar ko ba mu ñëw ma ne ko baaraam bi nu tudd olof mu ne xamul aa ngi dégg te man si académie olof bi laa xamee yooyu yëpp te su ma ko waxoon tey ñu naan ma yow foo jëlee olof yi te masha Allah alhamdulilah ci sant bi yàlla góor gi ak académie olof ñu ngi koy sant yàlla daal baax a baax bi ñu ci duggee ndaxte jàng nañ lu bari ndax ñun dañu nekk ko ci daara bi di jàngalee te ñun bi ñu jàngalee ci langue olof bi lañ jàngalee soo nekkee ci xale bi di ko jàngal nga ñëw ci téere bi di ko jàngal te yow xamoo baat lokk nu ñu tudd olof xamoo tànk nu mu tudd olof nag nga koy firee xale bi te daara bi soo fa nekkee da nga fay dajale pël ak séeréer ak joola ak njaago te ñoom ñëpp mënoo leen jàngal kenn ku ne ak lakkam benn bool ba nga bool doo nga mu leen mën a yekkal ñoom ñëpp bokk ci mbool bi lekkandoo ko te bool boobu mooy boolu olof soo yeneen yekkalee ci bool olof rek ñoom ñëpp ñu bokk lekk séeréer bi ñëw bokk njaago bi ñëw bokk tukulóor bi ñëw bokk mais munoo wax tukulóor bi naa ko jàngal ci tukulóor séeréer bi ma jàngal ko ci séeréer munu nekk su boobaa da ngay nekk fa tardé sa bopp
loolu moo tax ñun ñu bëgg géej ñun tam ci langue bi te soo demee tafsir alxuraan tam ñun ci langue olof la ñuy tafsir alxuraan lépp ci olof la loolu moo tax ñu bëgg xam langue bi ndaxte tey matériel la moyen la tey àllu réew mi la gànjaru réew mi la moo tax ñu bëgg koo xam pour mu mun cee am ay bagage ba nga xam te ne danañ mën a nekk yóbbal mun ñu yóbbal ëllëg ñu ngi ñu jàppale baax a baax te keroog man bi mu rusee mooy keroog bi équipe nationale du Sénégal de football ak équipe nationale de France ñoom ñëpp ñu woy seen hymne national réew équipe Afrique yëpp ñu woy seen hymne national ci seen langue nationale mais Sénégal bi mu ñëwee suñu hymne national dañ ko woy ci langue équipe bi nga xam te ne moom la ñu janul man ma am gàcc rus yaa ngi dégg te xam naa loolu ñëpp rus nañ ci yaa ngi dégg moo tax keroog bi ñu ñëwee ci la ñu waroon ñëw jàngi suñu langue loolu nga wax na ñu bëri seetluwuñ ko de waaw seetluwuñ ko de waaw te keroog doy waar la loolu moo tax daal man sëñ Mody dem lay sant bu baax a baax ndax li nga def nii su doon ñëpp dañ koy def gis lenn loo xam te ne dafa xaw a làqu te xam ne lu am njëriñ la nga xàcc ko ñuddi ko fësal ko ba ñëpp xam ne lii lu am njëriñ la loolu su doon ñëpp dañuy def comme nii kon réew mi dem na kon dañ lay wax yàlla gën laa jàppale bu baax a baax yàlla gën laa doole bu baax a baax ñaanal béréb bi ñaanal kilifa yi yàlla barkel barab bi barkel ñi fi nekk di nuyu sama xarit ñi fi nekk soxna Aram ak soxna Ndey Faatu ñoo xam ne tout le temps dañ may éviter di ma éviter fii ci télé bi ñoom tam maa ngi leen di ñaan di leen gërëm bu baax di leen nuyu di ñaanal académie olof di ñaan nag képp koo xam te ne mun ngaa jàppale académie olof ndax soxla nañ ay moyen soxla nañu matériel sëñ Fallou mi nga xam te ne day toog di jàngale tout le temps guddeeg bëccëg téléphone ba ngay noppam moom tam dañ ko war a jàppale ndax dañ wax saako su amul dara du taxaw saako su amul dara du taxaw kon moom tam dañ ko war a jàppale te loolu nag moyen la laaj kon académie olof tam soxla na moyen te loolu yëpp ku ci mun a jàppale ñu ngi la ci woo nga ñëw jàppale ñu ci waaw loo mën a indi rek ñun soxla nañ kon ñu ngi leen di jërëjëfal yéen ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Ousmane jërëjëf xanaa yóbbante bi ma sëñ Ablaat Ka yow ni woon ñu wax sëñ Fallou mi ni ko ñu ngi koy sant bu baax a baax ci jiitam ni mu jiitee rafet na lool yóbbante la boo xam ne dañ koo yóbbante woon naa la ko wax fii li ci des mooy xam naa sama xaritu pël bi li mu wax ci rus moom la ñëpp rus xam naa xelam dafa dem ci li si mbeewoo ngoti kodo rawaan weer sat xam naa loolu la xelam dem ndax pulaar la wax dëgg yàlla firil ñu loolu bu bëy màttee gan xaj rus waaw wallaay xaj war naa rus am kersa de loolu waraloon loolu ci hymne national bi mu wax ko nun nag li ñuy wax li may tëjee mooy li nga xam ne moom la ñu xalaat mooy la tubaab yi xalaatoon tubaab yi nga xam ne moom la ñuy roy defe naa sëñ bi moomu ko gën a xam te Cheikh Anta Diop bindoon ko muy cercle de la Pléiade defe naa tubaab yi ba nga xamee français bi ñu demee ba latin lor leen ñu tolloon fii ñu toll tey bari wuñu woon tuuti nga xam ne wolof a leen ëppoon booba nga xam ne ku ñuy atte ci latin lan lay atte kuy bind boroom xam-xamu français buy bind ci latin ngay bind buñ leen di atte dañ lay atte ba tëj la te doo xam ci li wax dara booba France foofu noonu la tolloon français bi ñuy bàkkoo tey noonu la tolloon te yàggul waaye dafa amoon ñoo xam danoo daje woon comme ni ñu dajee ci suñ kuréel gi danoo daje woon ni loolu dootuñu ko nangu noonu nag lan delloo si waat loolu la nangu de nun yi waaye loola nag la ko wéyal mooy njiit ya fa newoon dañoo am ak mat waaw ba xam ne li ñuy def njëriñal dëkk ba la waaw ndax François premier fii nag loolu lañ ma noonu loolu lañ ñàkk waaw ndax François premier ci nguuram la woon moom ci nguuram la woon moo taxawoon jàppale leen ñoom Ronsard ak ña ca des xam nga ko yéen daal am na méthode bu ngeen di def rek émerger loola lanu bëgg a def nun itam xam ne nun kat ay nit lañu ay doomi aada lañu dañ lay atte ba tëj la ci tubaab atte la ba yóbbu la safara ci arab waaw atte la ba yóbbu la safara ci arab te doo ko dégg nga dem ca jàkka ja ñuy wax arab ba yóbbu la safara wax arab ba yóbbu la àjjana te wolof nekk fi te yàlla mi la bindoon bind la ci wolof loolu nag la ñu bañ léegi boo demee ci suñu mbedd yi ku bind tubaab mu leer ku bind arab ñu sujjóot ba ci télé yi ñu sujjóot ci waaw ñu bàyyi wolof mi nga xam ne moom la ñu yàlla wàcce woon yàllaa nu gën a xam suñu bopp nun day nun xam nañ loolu danoo bëgg nag nit ñi fekk sinu ci loolu ñu góorgóorlu nun itam kenn ku nekk bëgg sa bopp góorgóorlu yàlla dinañu ba xam ko fi nu jëm yàlla xam na ko yàlla àggale nu foofu ndax nag ndimbal ci loxol borom loolu kat moo nu tax a jóg leneen taxu nu jóg jéem a xam suñu bopp jéem a bëgg suñu bopp di ànd di cokki-cokki yaa xam baat lu mu firi di cokki-cokki ba ba nuy àgg fa nu jëm mën nañ ko nag nun ak waa Sénégal képp koo xam ne kii bëgg nga cee bokk
ñëwal rek di déglu boo ci amee ñetti fan da nga xam ne nun fi nu jëm foofa la loolu danaa ko bàyyi sëñ bi wax numéro téléphone yi bu ko defee bu fekkee may na nu ndigal waaw ñu joxe numéro boo xam ñoo ngi leen di gërëm yéen seen fii ñoo ngi leen di gërëm bu baax a baax ndax dalal ngeen rawatina moom mii nag gërëm bu baax a baax ndax may gi nga xam ne may loolu nag ab yóbbante la bu ñu lay sant bu baax ndax yaa am audace li ñu koy wax ci tubaab ñëw dalal na nun nii nag ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax ndax suñu yëf yi moom dañ koo def suñu yëfu bopp xam na ni yëfu ñëpp la waaye dañ koo def suñu yëf yi bopp képp ku ñu ci fekk si nag ak loon ci jàppe ndax bu nu sañoon gone yii gone yi Sénégal ñu jox nu leen ñu wax leen baaxee suñuy baax ak suñuy aada ñu jëme leen fi li ñuy wax li anglais di wax promise line nun xam nañ ko de yow da nga dégg anglais waaw anglais leer lay wax de dégg naa li anglais di wax promise line da nga xam ne moom la ñu arab yi ak tubaab yi di naxee tuddee ko àjjana nun xam nañ yoon ci suñ làkk wii nga xam ne moom la ñu yàlla boole boo ñëwee mën nañ laa tegtal ci wolof yoon wi ndax dégg ngeen sëñ Fallou léegi gis ngeen ko ndax scientifiquement loolu la ñu tubaab yi wax fa nga góorgóorloo ba xam ko ci tubaab waaye yow doo góorgóorlu sax moom nga nampoon waaw kon mën nga fexe ba mu dellu sax góorgóorlu loolu rek la lii doon naan la ñu laaj bariwul te kenn ku nekk mën na ko ci ñun buñ ko defee ñu seet loolu nag ñu ngi ciy woo autorité yi réewum Sénégal ñu ngi leen ci ñaan ñoo ngi leen di woo ñi nga xam ne yor nañ fi kaddu yor ñoo ngi fi woo kilifa yi diine yi ndax ci wolof la ñuy liggéey li ñuy liggéey te bañ a xaar naan ñëw li leen yàlla jox ku déggoon na wax lu bon nga jot ñu nar koo joxe ci wolof lañ ko nar a joxe kon waxtu yi defe naa jeex na ñu ngi ci woo ci doomi aadama yëpp mu ngo kon waaw sëñ Fallou joxeel benn numéro rek après man ma tëj émission jëlal 77 540 53 78 ñu wax la ni ngay def bokk kenn laaju la dërëm répété wala nga jël 77 waaw 540 53 78 wala 77 535 73 22 jeex na jërëjëf sëñ Fallou mi ngi leen di sant bu baax a baax waa académie 553 dama juum 77 553 73 22 dana la wax ni ngay def donc loolu leer na waa académie wolof tey ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax mais nag ma bëgg nag fu ngeen di defati émission nag bu ngeen tuddee académie wolof ci kaw it di leen wax lu bëree bëri nu ngeen ko tuddee jàmbaateur sambaateur dee leen ko wax lu bëree bëri bu ko defee dina mujj foll ji académie wolof parce que man académie bi fa ci bopp moomu nekkul waaw léegi maa ngi leen sant di leen gërëm di ñaan su borom defal ñu lu ñu li nga xam ne moom la ñu lëmb ci monsieur Abdoulaye nga fal ak wut ab barab ak say nit te lu mu néew lee ñu am tunni fukki nit faral dem ak sëñ Abdoulaye déedéet sëñ sëñ Abdou Khadre Kébé waaw démb wax na ma Abdou Khadre Kébé wax na ma démb wax nga dëgg nga ñëw leen bokk xatalul kenn bu ko nekkoon mu ne nii laa fi bëggee lay wax ñu dindi ko dëgg la léegi ñi ngi ñaan su borom defal ñu ñun ñëpp te defal leen dégg ak topp di ñaan itam su borom defal ñu ñun ñëpp ak yéen ñu doon ñun ñoo xam ne ñii saa bu ñu déggee wax dañu seet la ci gën a rafet la ci def ñu denc ko mbokk yi duñ bàyyi émission bi te gërëmuñu techniciens yi ndax techniciens yi fii ngeen toog nag ci seen biir télévision seen biir salon di seetaan ak seen biir nag di seetaan moo tax mu leer naññ nii ñu di ko jël di ko segg di leen ko sànni ngeen di ko ji kenn ki moo nekkoon ci caméraman bi mu di Abdou Khadre Ndiaye xam ngeen ko yaramam neexut sax waaye ñu ngi koy ñaanal suñu borom yëkkati ko fëgg boppam waaye dafa def comme dimanche la daal ne daal sama émission daal moom bugg koo raté ñu ngi koy ñaanal itam suñu borom defal ko tawféex ba pare itam defal ko ay promotion ci biir liggéeyam sëñ Ousmane Mbuub itam gis ngeen ne biig daanaka presque nelawut waaye dafa daal di tëb rek daal di ñëw ci émission bi gis ngeen ne moom itam loolu itam waa production bi itam ñi ngi leen sant bu baax a baax muy Mbacke Mbodj Ndey Ndiaye bu ko defee ñoom Mañaan gaa ñëpp daal ñu ngi leen sant ba fàttewuñu Babacar Diop ak itam Abdou Diouf président di gërëm itam administration bi ci kaw kenn ki nga xam ne ki moo ñu gën jege mooy Jibril Ndaw nga xam ne ki mooy kilifa mooy coordonnateur di Cheikh Balla Samb di gërëm nag kilifa gu mag gi duñ ko noppee ñaanal aussi muy Cheikh Mbacke yu fay ko ñaanal suñu borom defal ko tawféex defal ko gudd fan moom ak waa këram ak ñëpp ñi nga xam ne ñii ñoom la àndal di liggéey boo xam ne bii liggéeyu diine la di liggéeyu Sëñ Tuubaa
te su noppee ñëpp ciy jariñu ñu ngi koy ñaan suñu borom ak galeel ko liggéey ba mu lembaat yeneen liggéey guddal fanam ba lépp li mu bëgg incha allah suñu borom defal ko tawfeex ba mu àgg fa moom ñëpp ñi nga xam ne ñi nag ñooy ànd ak moom di ko jàppale ci liggéey yu mbokk yi inna hazihi tazkiratun faman shaa taxaza ila rabbihi sabila wa ma tashauna illa an yasha allah assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh